أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان المشاهدون الكرام نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله سلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jama TV seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu siwaat ci seen émission bi ñuy wax xam sa diine mu baaxoo am ajuma bu jot di amee fii ci Jama TV ginnaaw bu nu musuloo seytaane ci sunu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla di sant buur bi nga xam ni jurul kenn te kenn juru ko di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ngeen gi nuyoo waa àjjana nuyoo lislaam nuyoo bi nga xam ni commencement bi jàmm la digg bi nekk yërmande jeexital bi nekk barke di nuyu mbokki julli yi ni jàkkaarloo yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo leen diggan ajuma bii passé bin fi mujj àndan kook sunu sëriñ sunu kilifa sunu waajur boroom xam-xam bu sell bu dëggu te dëggal al mufti faqih bi nga xam ni macha allah muy imam Serigne Mouhamadou Moustapha Ndaw ca waagu ñaay nga xam ne kenn du leen ko présenté miin ngeen ko yéen a koy laaj saa su ne di ko safoo ni da ngeen ko soxla parce que li muy joxe lu am solo la te yéen ñi mu koy joxe soxla ngeen ko te ni mu leen koy joxe neex na leen ñu ànd ak moom nag fii ci xam sa diine diggan leen julleeg la ca aju ndax doomu aadama sunu borom a ko bindee matadi léeg-léeg day fàtte léeg-léeg jafe-jafe addina yi jàpp nit ki ba muy julli xelam génn ci julli gi bu ko defee xam naa ni bu ngeen nu mayee bët rek fii ci kanam incha allahu lu la réer ci julli rek imaam incha allahu dina leen ko leeralal bu neexee yàlla xam naa dama koy daal di jox rek moom it mu daal di nuyoo daal di saafoonte ak yéen nuyu mbokk yi koy nga xam ne ñoo ngi koy safoo di ko seetaan saa su ne rek bu ko defee imaam asalaamaaleykum wa rahmatullah kaddu gaa ngi doon. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp ginnaaw bu ñu mosuloo ci seytaan wax auzu billahi min seytaan rajim te yàlla wax alhamdulilah julli ci nant bi nga xam ne su ñëwaloon alquran du wàcc wa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim di nuyu ñi ñi seetaan yëpp di bég beneen yoon ci ñëwaat ngir waxal lislaam yaakaar yàlla fay ñu ci diisalee ko suñu balance xasanaat fi dunia wal axira mu nekk sababu njéggal sababu faju soxla fa sababu texe bi iznihi wa juudihi wa qudratihi wa karamihi ndeysaan wa sharafihi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ñu nuyu ñëpp daal ndeysaan jërëjëf imaam matale na xam naa la jàngalekat bu mag bu ne wax rek xayru kalaami maa xalla wa dalla wax ji gàtt na nuyoo bi waaye tënk na lu bari ëmb na lu baree bareet bu ko defee ñoo ngi lay nuyuwaat baax di la ziyaarawaat di la wax dalal ci sa biir kër ñëpp ñoo ngi taal seeni télé jàkkaarloog yow ngir yàkkamte diglu ak ngir yàkkamte gis sa xar kanam ndeysaan du ma deñ di ko wax ndeysaan kilifa la ci fànn bu nekk di ko baax di ko dal di ko am fasaaxa ndeysaan yàlla rek ma tiim ki ma ko mujj wax yàggul ndeysaan boobu mi ngi Italie daf ma danoo pare rek mu am waaye ma vocal ni ma ki nga ni ma waxuma dara mais tey gi rek wallahi lazi la ilaha illa huwa mu ni ma tey gi ak dal gi waaw nga xam ne boo laaj ni mu lay digloo ba pare joxe réponse boo xam ni même nit ki bopp bi bu ci dara nit ku sax dina xam li ngay jàngale ndeysaan bu ko defee imaam ñoo ngi lay ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu dollee guddal fan wi yokk wér gi dëggal taxawaay bi dollu laa aar
ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ndax ku baax ci askan wi nga te bokk nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ni bi ñuy wax ni yonent yi kenn doonul ci ñoom xaalis wala ay bâtiment wala dara doon seen ndono mooy li ni mission bi leen sunu borom subhanahu wa taala joxoon ñu ko doon àggale te bi mu matee ñu dem bi ñuy dem ñu noon kat yéen ñi fi des na ngeen nu mottalil na ngeen nu jottalil donte ni jot na sax waaye da ngeen fàttalil ba tax ñu ni borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi ca nga bokk te yonent yi lii rek a nekkan seen mission jàng ak jàngale rek orienté nit ñi bu ko defee xam naa ni nu ñëw laaj bi fi jëkk a rot bala ñu koy jàllalee ñuy nuyu ku mel ni Seydou Wuri ba deese muy borom kër gi moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko bu nu paree nag deese xam naa nga jox na suñu déwalan xaw na yàgg sax waaye moom bor moom yàgg du kii addaynu laa yamut bor du dee lan wax te yàlla ko diggal ndeysaan Seyda Lalla Camara ca waagu ñaay moom imaam dafay laaj ni dafa gis bu àjjuma jotee ñuy julli jumaa am na ci jàkka yoo xam jumaa yoo xam boo fa demee nee na imaam bi buy xutba moom olof lay wax xutba ka nee na am na ci jàkka yoo xam ne boo demee imaam bi buy xutba li muy xutba arab lay doon mu ni nag bëgg na daal ku ko leeralal loolu bu fekkente daa am ay ngir yu ci wóotee wala ndax xutba ñu wax ko olof est-ce que jaadu na wala jaaduwul wala xutba buñ ko waxee arabit ndax moom it est-ce que mën naa nekk wala mënu nekk ndax xutba am naa yaakaar ni waaree la am naa yaakaar ni actualité la li xewoon ci semaine bi ci leen imam bi war a xutba leeral ci jaami jàjji leen ku ci nekkan ci safaan nga bàyyi ko comme nekkan ci lu baax nga yokk ko am naa yaakaar ni loolu mooy xutba ala kula xaalin daal moom ak ay moroomam yu baree bari nag ndax daal laaj rek waaye bari na ñu mu xaw a jaaxal xutba yi daal ñu ni daal bëgg na noo xam daal naka la ndax dañ ko war a wax ci olof wala waruñu ko wax ci olof waaw Seyda Lalla Camara ca waagu ñaay moom moo yónnee laaj boobu di ko laaj. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñu ngi sant yàlla. mi farataal jumaa ci jullit yëpp. julli jumaa farata la. boo xam ne du mës a jeex ndax alquran saxal na ko dootul jeex. di dañ di nekk farata. waaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ne nan la ñuy jullee jumaa. ndax moom moo njëkk a julli jumaa ci kaw suuf. def xutba. bu yéegee ci kaw minbar. day xutba ci arab. mosul xutba ci yeneen. ajam. te amoon na ci biir saxaaba yi. waaw ñoo xam ne déggoon nañ yeneen làkk yi te ay ajam lañ. te arab. perse. ni Zeyd bun Saabit. déggoon na ay làkk. yeneen làkk yu teg làkku arab. ndax ñi ñu daan jëflanteel. wante ànd ak loolu uteeg saxaaba yi ak seen làkk yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arab la daan xutbu. xutbu ñaari yoon taxaw xutbu. bu duggee ci jàkk ji. yéeg ci ko minbaram bi. nuyoo toog ki war a nodd. Bilal wala Abdullah ibn Maktub wala keneen amoon na juróom ñu noddkat. kenn ci ñoom nodd Bilal nag moo ci gën a siiw radiyallahu anhu. amiin nodd benn yoon. mu jóg xutbu. taxaw jàng xutbu bu njëkk bi. tàmbalee ko alhamdulillah. wéy alhamdulillah allazi faala kaza. wante tam xutbu kenn du ko tàmbalee. di wax ne tey suñu xutba ci nangam lañ koy tënk Maodo woon al yawmu. nangam déedéet Maodo woon ndeysaan walaay. da ngay jëfandikoo baraatu istixlaal. mooy soo tàmbalee di wax rek. dañuy xam ki ci lu mu jëm. ndeysaan waaw soo ne alhamdulilah allazi farada as-siyaama ala muslimi dañuy xam ne yow ci koor ngay wax. ndeysaan boo ne alhamdulilah allazi anzala al-kitaaba ala abdihi. dañuy xam ne ci alquran la jëm. walaay ndeysaan walaay. kon jarul ngay wax ne ci nangam la ñuy xutba. su ko defee mu def ko ci arab. wallaay ba mu yàgg mu toog. jullit yi ñaan. mu jóg continuer xutba. su wàccee. ñu liqaam. mu dafa sàppe yi julli. saar yi mësul jullee nag ci giir dunam ci jumaa ñeenti saar la. ñeenti mësul jàng leneen. xam nañu mokkal alquran. waaw lu mooy mu jàng sootu jumaati. ci rakka bu njëkk bi ginnaaw fatiha. teg si sootu munaafiqoon.
bu jàngee yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardi waaw ba mu jeex bul séntu mu jàngal leneen ci ñaari laak isa jaaka munaafiquna lay jàng ba mu jeex ndeysaan wala mu jàng fatiha teg ci sabbi isma rabbikal a'la su paree jàng xale teg hadiisul xaashiya yonent bi ñeenti saar yi la mosa jullee juma laa ilaha illallah mosul julli juma ne sama xutbu comme dama ko def ci koor damay jàng yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumu siyaam kamaa kutiba alal lazina min qablikum déedéet loolu mosu koo def allahu akbar léegi nag foofu nag biddaa dugg na fa ay biddaa ñëw na fa te wax dëgg taxu ko du jaalu ndax du sunna waaw mooy tey boo duggee ci jumaa joo xam ne imaam yi dafay làkk olof waaw jàpp ne wolof yi ñoo fa gën a bëri am na koo xam ne beneen làkk la dégg wallaay beneen làkk la dégg aha booy fekk yaa ngi def loolu moom du ci xam dara kon li war a am mooy nii yonent bi daan doxalee sallallahu alayhi wa sallam doxalee jullit yi góorgóorlu ci dégg tuuti arab aha su loolu mënul nekk ñu firi leen xutb bi waaw njëkk imaam di ñëw dëgg la ne borom xam-xam ñoo ne tey kat xutb bi imaam mu ngi koy def ci ngëneelu jàng alquran aha wax ngëneel yëpp da ko jox sax kayitam bi mu bind waa ji bi firil ko jullit yi sooy buñ déggul li muy làkk bu yéegi dañ xam kii li muy wax yëpp de moom wax nañ ma ko sànq firi nañ ma ko wallaay ndeysaan wala mu jël beneen fursa aha jàng bu pare ñu ne xutba démb bi de nangam la ci waxoon wante bu ñuy defee ne ñii ñoo làkk bi moo fi gën a bëri nañ ko wax ci làkk boobu dina am ñoom duñ ci xam dara noonu ak noonu kon soppeeku yi wala ngis imaam bu yéeg ci ko minbar jàng xutbam ci arab ba pare firi ko ci olof waaw loolu tam sos bu bees la loolu tam doom ci sos yi la bokk benn du ci aw yoon dëppug sunna li dëppug sunna daal mooy làkk ci arab yu nit ñi dégg tam yem ne ñëpp dinañ ko xam wala sax xutba boo xam ne alquran ay alquran li ñuy bëri ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng lu mel ni ci xutbam suratul xaaf waaw lu bëri dëgg la benn jigéen wax na ne man maa ngi mokkalee suratul xaaf ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ilaaha ko daan indi lu bëri ci kaw minbar waaw mosul gis kayit fu ñu ko bind wante mokkal na suratul xaaf ñeent fukki laay la juróom su ma fàttewul ma ne mokkal naa ko maa ngi ko mokkale ci làmmiñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal su ma la tënkalee jumaa ñu koy laajte mooy xutba bi daal nañ koy def ci arab su la neexee ñu firi ko ci yeneen fursa mooy yeneen occasion ñeenti saal la yonent bi daan jullee juma yaa yi ma la wax sajda waaw jumaa naafiqun ñoom lay boole waaw bu ci nekk tam fukki laay ak benn la yàggul wala mu jàng xale teg hadiisul xaasiya fekk jàngoon na sabbi ci yàgg bu njëkk bi fajaru ajjuma sax noonu la ko daan jullee fajaru ajjuma wala sajda la daan jàng ak linsaan waaw yeneen dafa am bés yoo xam ne daf ci daan tàmmu ay saar dëgg la ndiki ajjuma macha allah imam léegi nag boo demee ci mazhab yi waaw am na ñoo xam ne ci borom xam-xam yi waaw duñ mës a nangu ñu jàng xutba ci beneen làkk bu dul arab waaw duñ ko nangu dañuy gis ne bu yàggee làkku arab bi sax mën na fa jaare du dee dëgg la waaw ñu rey ko mu dee wet wallaay ndeysaan gis jullit boo xam ne mën na dugg ci jàkk dafa julli fanweeri at xutba imaam bi du xam sax lu muy firi walla mosul jàng arab nag njuumte bu mag la ci dëgg ju wér wallaay ndeysaan macha allah imam jërëjëf Seyda Lalla Camara bu fekkente ne yaa ngi jàkkaarloo ñun kon dégg nga sa réponse li gën a wér mooy ngiru imam Malik nanguwul xutba ñu koy wax ci olof nanguwul duñu ko nangu mukk duñ ko nangu waaw ngiru imam Malik nga xam ne li ëpp waxuma Sénégal mais Afrique ñi ci ëpp imam Malik mi nga xam nekk na njiit imam ca Medina tëdd Baqiya moom nanguwul xutba jumaa ñu di ko làkk ci olof wala beneen làkk arab daal la nangu kon ku ko firi ci naneen bu dul arab ba moom ci ngiru imam Malik day wax amoo jumaa ndax am na ñu ñëw sax ni xutba gi te jumaa sax ñeenti rakka la ñaari xutba yi mooy ñaari rakka yi ko complété ba tax na kon te julli kenn du ci wax olof ndax bu imam di xutba sax nanguwuñu koy wax faxool laxawte la ñuy wax sax waaw hadis la wax wallaay laxawte boobu ñu ne mooy amoo juma dëgg la nekk juma ndeysaan waaw ku jox amoo juma fekk imaam mu ngi xutba amoo juma mais imaam nag loolu mat naa leeral ndax léeg-léeg da ngay nekk ci jumaa yi imaam nekk ci minbar bi waaw gars yi dikk na xajal mooma jàll ak waaw di loolu yëpp dañ ne tëkkul nañu hadis tëkkul na leen waaw mooy soo buggee nekk ca kanam sàppe bu njëkk sàppe ñaare da ngay teel a ñëw wante bul
ñëw di jéggi loosu nit ñi day tax sa yoolu jumaa wàññeeku wala nga ñàkk jumaa wala nga am koo xam ne mu ngi ñëw téléphone am sonné du fay téléphone am da ko indiwaale muy wax fekk imaam mu ngi xutba wallaay day tax doo am jumaa ndeysaan même sax su nit ñëwee nuyu la sax waroo koo fay dëgg la da nga war a ne tekk ba pare jàngal ko xanaa xamoon imaam buy xutba kenn du yëngatu kenn du dëgg joxe da nga koy déglu rek ndax jumaa dafa fooraay boo xam ne malaaka yi nga xam ne dañuy teewee jumaa waaw dañuy teel a ñëw yor seen i kaye yu mag a mag a mag ñi njëkk ñëw ñuy bind seen tur diw ñëw na diirit kay mu diw bind turam laa ilaha su illa imaam yéegee rek ci kaw min ba ñu tëj seen téere yi toog déglu xutba bi fekkee julli ji door a dem asamaan laa xawla wala loolu illa bi mooy kiñ bind turam àjjuma niki tey bëccëg mu ñëw 1 heure moins 10 beneen àjjuma ñu ñëw malaaka yi ubbi kayit yi ne kii de ñëwul tey ñu ne lu xew ñu ne boro tax ñëwul ñu ñaanal yàlla ne yàlla na nga ko may lu mu fay ay borom amiin ñu ne dafa feebar ñu ne yàlla na nga ko may wér beneen xat-xat moo tax ñu ne yàlla na ko génne ci xat-xat boobu ndax kii de dafa baaxoon di teel a ñëw jumaa waaw kon ay malaaka ñaanal nañ la te ñaan bi dafay nangu day nag wallaay ndeysaan jumaa lu mag la ci lislaam lu mag a mag a mag la ku koy sàgganee rek xamoo li xew wallaay ndeysaan incha allah macha allah imaam leeral na ci jumaa lu am solo ndeysaan ba kon ku ko tardé ca bor tax ndeysaan sunu borom dina la dimbali ba bor ba di nga ko fay ndeysaan macha allah imam kon Seyda Lalla Camara dégg nga kon bu fekkente ni ci ngiru imam Malik ngay àttewu moom nee na xutba kenn du ko wax ci olof bu dee beneen ngir nag moom kooku laneen la waaw waaye imam Malik bi nga xam ne ñun ci leen sukkandiku te ci ñi ëpp mag ñu baax ñu nekk fii ñu wóolu seen ko ragal yàlla ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ku mel ni Seydi Hadji Malick ku mel ni Baye Niass sëñ Abbas Sall te Louga mag ñi nga xam ne fii am nañ ci ñoom yaakaar te jàng nan ñoom imam Malik doy na leen waaw ak barke kon daal ku imam Malik doy daal boo ajuma jotee kenn du ko féeri ci olof ndax gis nga imam indi na ñetti fursa ñetti occasion nee na moo xam imam bu jullee jumaa ba pare ba nu sëlmal bu amee jot wala ña fa mën a toog bu leen neexee firil ko wala bu jullee ba ci samedi ja bu dellu si waatee julli suba wala tisbaar mu ne ko imam bi démb ci lii la doon xutba bu ko defee imam xam naa ñu continuer inshallah bu neexee yàlla jëm ci lu doy waar nag lu yéeme lu yàlla fonk ndax ñenn ñi yéen ñi jàng yeneen wax ni koor yàlla daf ko yóbbante asaka yàlla daf ko yóbbante mais am na ci point boo xam ni lu mel ni julli moom dañ wax ni yóbbante wu ko dana ko ñëwul jël sil ko sa bopp kon fonk na ko am naa yaakaar ni fonk na ko dëgg la waaw te boo demee ci xadis yaakaar na am na ñu wax ni awwalu maa yuhaasabu yawmal qiyaama as-salaat waaw ñu ne sunu borom subhaanahu wa taala li muy jëkkër rek li julli ñu ne bu baaxee rek yëpp baax bu julli jaarul yoon kon julli lu am doole la lu yéeme la Seydina Ibrahima Diom dëkk ca cité Mbakki yu fay mu ni moom masala ndax nit ki bu nekkee ci jàkka ñu nekk ci biir julli gi benn imam moo tari suraat bu am Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sinon ci buntu jàkka ji am na ko fi romb tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni ndax moom bu nekkee ci biir julli gi est-ce que bon dafa war a julli ci yonent bi war a warul julli ci yonent bi ndax ne dafa dégg yenn waaraatekat yi yenn rajo yi wala yenn télé yi ñu ni ku dégg ñu tudd tey Seydina Muhammad da ngaa war a julli ci moom waaye nag li ko ci jaaxal daa nekk ci biirug julli muy laaj daal ba xam ko bëgg na daal ku ko ci dimbali ba xam daal nan la war a def ndax war na julli ci yonent bi wala waru cee julli daal la kit waaw alhamdulilah waaw xam nga jur turu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci alquran ñeenti yoon ci turu Muhammad waaw ñëw na ñeenti yoon Muhammad bii nga xam ne waaw moom la ko maamam tuddee mu nekkoon tur boo xam ne amoon na bu njëkk wante bëriwul bu nekkee beneen tur bu ñëw ci alxuraan mooy Ahmad ndeysaan kon muy juróom boo ko ci boole ndax Ahmad ci turam yi la bokk ñeenti yoon yim ñëw nag ci alxuraan kuy julli ci imam boo xam ne daf ko jàng benn mu doon jàng Ali Imran ne
maa kaana muhammadun wa maa muhammad rasulun qad xalat min qabli rusul wa maa kaana muhammadun illa rasulun da ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam fekk yaa ngi ci julli wala mu ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum suuratul ahzaab da ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam wala nga ne allazina amanu ala wa amanu bima nuzila ala muhammadin allazina kafaru da ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam wala bi ci mujj tam nga ne muhammad rasulullah ci fati da ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam kon ku nekk ci julli ñu jàng aaya yooyu jàkk ci dafa war a riir ci sallallahu alayhi wa sallam dafa war a riir laa ilaaha su nekkoon benn waay sax moo doon romb sax wax ko dañ ko war a kii ndax xadis bii alquran la bi xadis la xadis moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki nay mooy al baxiilu man zikirtu inda wala mi salli alayya ku nay mooy ku ñu tudd ci man julliwul ci man dëgg la nga dem ci fiq waaw waram ndax dar yi mu ne boo déggee man samee zikra muhammadin man samee zikra muhammadin sallallahu alayhi wa sallam woo fi salaati wa salla alayhi fala shay alayhi saawun kaana saahiyan aw amidan aw qaiman aw jaalisan nee na képp ku doon romb dégg ci biir julli wala lu mën a xaw yaa ngi ci biir julli yaa ngi taxaw yaa ngi toog yaa ko teyoo ko da nga juum nga ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla teelu teranga te musal ko mu ne dara waru la ci booy wasa yoon ci julli bi moo xam sax da nit dafa doon jàng fatiha waaw benn waaye dugg rek tudd turu yonent bi nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga ne muhammad rasulullah rek sa ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam continue sa kii loolu nag alquran moo ko njëkk wéral mooy ci sootu lahzab annabiyu awlee bil mu'minina min anfusihim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp nag ak moo gën a màgg ak ku dul moom moo tax ngay julli ci moom te salaatu ala nabi wax nañ ne mooy loo xam ne jamono bu nekk yàlla mu ngi koy def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko tam ñi nga xam ne dañoo gëm alquran gëm pencab yàlla mu nekk tam loo xam ne ku ko bëril amul ngëneel boo mun a bu la jomm waaw ku bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi ci bëccëg mooy jaamu yàlla boo xam ne amul ay ngëneelam amul frontière ngëneelam amul frontière ci àdduna amul frontière ci àllaaxira allahu akbar ku nekk ci biir farata waaw dégg turam da nga julli ci moom dëgg la loolu moom benn fiq daxu macha allah imam li la ci beneen firnde bi mooy taaye bu mujj bi waaw di nga julli ci yonent bi dëgg la allah ko ina nga fa xikma kay ala muhammadin wala ali muhammad sallallahu ala ibrahim wala ali ibrahim la ilaha illa allah muhammadin ba jeex boo demee ñun suñu ngir mazhab malik boo ko deful du yàqu julli waaw wante ci Shafii neen salaatu bu bokk nu sa day yàqu julli imaamu Shafii la qawla wala dëgg waaw kon ci biir julli ci boppam taay bu mujj bi salaatu ala nabi daanaka waajib la booy dëgg la waaw waajib la fa kon daal Ibrahima Diom bu la déggee daal bu ñu tudd Seydina Muhammad nga julli ci moom yàqul julli dara du sujjóot du benn sujjóot du la ci war dëgg la da ngay dollee ko ngëneel mais imaam daa am loo ci duggalu doy waar nag daa mel dafa dégg nga ni waaw yàlla nee na mi ngi koy def waaw guddeeg bëccëg moom yàlla ci boppam day fa def loolu julli ci yonent bi guddeeg bëccëg suba ak ngoon diggante xef ak xippi alquran moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima suratul ahzab inna allaha ni inna waaw pour tawkiid feddali waxam inna moom ci jëmmi boppam ak kuréel ci malaaka yoo xam ne lim leen sant benn groupe lañ waaw ñoom seen liggéey du dara lu mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag yéen ñi nga xam ne nar ngeen am ngeen sens ci ngëm suñu ngëm dëgër na sori na da leen julli ci moom waaw amul benn gendeeku boo xam ne yàlla dana romb lu mooy julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julleem yooyu nag mooy ay ngëneel yi mu koy dolli waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moom ngëneelam du jeex walaay ndeysaan wa kaana fadlullah alayka azima sa ngëneel yàlla ci yow dafa màgg te du mës a jeex du jeex ci àdduna du jeex ci àllaaxira mu may sax jullit yi ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk bésu àjjuma yonent moo ñu ko nee na ngeen julli ci bëril di julli ci man bésu àjjuma ak altine dañuy dem ci moom direct ndeysaan altine ak àjjuma ku julli ci salaatu ala nabi day dem direct ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw mu ngi wakkaam julli na ci yow waaw bésu àjjuma nag malaaka du fi jaar yeneen bési nag malaaka mooy dem xamal ne ko diw a ngi toog ci benn télé
julli na ci yow ñu delloo ko waaw ñu delloo la fukki julli ilaha illallah man salla alayhi maratan wahidan salla alayhi biha ashra alquran wax nga julli ci moom benn yoon julli ci yow fukki yoon ci xadis nga julli fukki yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yow téeméer nga julli téeméer ñu may la junni wax nañ ne boo jullee junni yoon ci moom toog ci jotaay def junni salat ala nabi sa mbagg ak mbagg yonent bi mooy riisu ngeen dugg aljanna la ilaha illallah imam so tet allahu akbar salaatu ala nabi nag mooy jaamu yàlla boo xam ne dama koy fàttali toujours jullit yi mooy kenn du ko nangu suñ julli yi suñu woor yi suñu zaka yi alquran mën na ñëw àllaaxira nga amee noonu ay àq ay mbindeef ñu jël ko sisir ko mën na ñëw sisir salaatu ala nabi kenn du ko sisir ngistal du ko yàq yow nga def fukki junni ak ñaar salaatu ala nabi boo xëyee wax ko waaw lu yàqu beneen jaamu yàlla boo ko natt dafa yàqu waaw ndax ngistal bay tax dëgg la salaatu ala nabi ngistal du ko yàq amul benn charte ki taq sobe répp wax allahumma salli ala sayyidina muhammad dañ ko koy bindal mais imam di même nit ki bu setul mën naa julli ci yonent bi ma ne la nit ki ànd ak muuroo mbàjjam waaw nekk ci biir mbàjjam jaxasoog soxnaam julli ci yonent bi dañ ko koy accordé laa ilaha illallah sangoogul sax mu ngi ànd jote soxnaam ba pare moo xam ndaw si la moo xam ku góor ki la mu pare julli ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam dara du ko ci fekk dañ koy nangu laa taalibe laaj na sëriñam ne ko ndax may jàng salaatu ala nabi fu ma toll mu ne ko waaw da ko jàng foo toll mooy ndax damay jàpp mu ne ko jarul jàpp jarul nga jàpp del julli lu mooy yenn salaatu yi nga xam ne seen charte du ko nangu waaw wante lu gën a bëri ci salaatu yu gën a siiw salaatul fatih bi ci la bokk foor yëpp waaw ku taxu saba jàng ko dara amoo ci benn bàkkaar dañ laa ilaha illallah incha allah dañ bindal tiyaabo waaw mooy fooraay salaatu ala nabi man de imam li nga wax li tax ma nangu ko dama gis yàlla digle koor mais wóor waaw dëgg la dëgg la digle joxe asaka mais defu ko dëgg la ndax daa mel ni léegi da nga wax ni yàlla moo ni moom ak i malaakaam waaw dañuy julli ci moom mi ngi julli ci yonent bi te malaaka yi ñoo ngi koy def waaw moo tax man dama xool yàlla miy digle nag façon jaamu yàlla yi mu digle yëpp moom defu ko la tax nag mu tànn julli ci yonent bi di ko def daal moo tax ma nangu ni lii nga wax ni salaatu ala nabi moom dëgg la foo mën a nekk ak noo mën a mel moo xam xaal bu mu doon soo ko defee yàlla nangu ko ci saasi ci saasi ndax fexlu mu daaru la jëfandikoo waaw mooy yu sallu na wallaay yaa googu mu daari u la mooy daay man ñu ngi ci bés bu nekk minute bu nekk waaw day bees ndeysaan duñ ko bàyyi mukk te loolu nag moo ne foraay sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam ci yeneen mbindeef yëpp mooy yow buur bi la bind moom la mooy julli ci yow bés bu nekk bés bu nekk laa ilaha illallah lu màgg la waaw ñi ci jaar ñëpp gis nañ ne salaatu ala nabi dina yóbbu sax suñu temps tey te ñu ngi diggoon yeneen wante dégg dama bëggoon wax ne ko Ibrahima Diom dañ koy neexal ndax moom laajam bii dafa daa dugalaale lu am solo waaw dafa ñu ñëw ci jëriñu ñu ci jël salaatu ala nabi waaw dafa nekk loo xam ne lu màgg la te lim boo ci mën a def danga koy fekk ci xadis ci xadis yi ñu wax dañ foog ne daayif la du daayif waaw nga nee lu salaatu ala nabi àgg na foofu du daayif ndeysaan kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ñëw ko njëkkee Anas daanu julli ci sang bu tedd bi ci salaatu boo xam ne waaw moom moo jëlee ko ci yonent bi moom moo ko doon wax rek allahumma salli ala sayyidina waaw parce que yonent dafay xam ne bi mu lay wax ne bi aaya bi wàccee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima saxaaba yi dañ ñëw laaj ko kayfa nu salli alayk en tout cas de nit ñi moom ñoo ngi demandé de salaatu ala bi dolli ci kon na ci ngëneel li daal wallaay yaa ngi koy dégg kayfa nu salli alayk laaya ji wàcc na waaw mu ngi tegtalee jullit ne am na jaamu yàlla boo xam ne yàlla digal nañu ko bés ni tey ndeke nag ci programme yàlla la bokk mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi nañ ñokket ñëw ne bi mu jàngee aaya yi ñu ne ko léegi wax ñu nu ñu jullee ci yow waaw mu ne tekk déglu ndigal ba mu yàgg mu ne xuulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta kaaf boobu kaafu tashbih la ma kaaf dina ñëw waaw ñetti yoon ci làkku arab waaw dana ñëw pour nërale ka dana ñëw pour nërale
kama. waaw moo tax mu indi fa kaafu tashbih. kaaf dana ñëw ci làkku arab pour illa. damay dem ci barab ngir. kay azhabu ilal madrasa kay ata'allama. damay dem ci école ngir sàkku xam-xam. am na kaaf boo xam ne. dafa dolleeku rek. waaw jumla bi mu nekk yàqu ci dara deful jar. laysa ka mislihi shay'un. laysa ka mislihi shay'un wa samil basir. wallaay ndeysaan ci xaamim. kon bi mu ne bi mu defee kaafu tashbih. yeneen salaatu dinañ ñëw yoo xam ne. jógewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ko jàng ñu nangul la ko. salaatu faati bi jógewul ci sang bu tedd bi. dëgg la ñu ngi koy jàng mu ngi daj adduna bi. après ma xam nga. am na yeneen salaatu naariya. waaw mu ngi fi. waaw mag ñi dañ ci daan def baawu naan. jël ñeenti nit. asamaan te nu taw. waaw ñu ngi ruuj nañ seeni tool dem nañ def nañ lépp di xaar asamaan ne tekkaaral. dañuy jël ñeenti ñoo xam ne. nañ matal lim bi rek te maandu. waaw ñu toog ci benn barab. ne waa dëkk bi génnee leen saraxe. génnee leen dundale ñu def ko. ñu toog jàng salaatu naariya. kenn ku nekk jàng ko junneeg téeméer ak fukk ak benn. wax nañ ne néew na ñu def ko te ñoom ñi ko doon jàng. xuusuñ ci ndox mi. laa ilaha day illallah. dotteeku ci allahumma salli salatan kamilatan wa sallam taala man ba mu jeex. salaatu bu siiw la ci waaw talalu bi la waqdu waaw wa turja bi al xawaid ndeysaan. tagg na fa sax yónente wa tusasar xama bi waccal karim nga loolu mooy nii di dañuy dotteeku wallaay ci sa xar-xanam bu tedd bi ndeysaan. kon salaatu boobu benn waaye moo ko tëgg benn ko tëgg ndax xam yàlla daf ko nangu. xam na benn saxaaba bu ñëw Muaz bu ñu jabal. bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ne ko ma ne dama bëggoon di julli ci yow. ma xaaj sama temps ñett benn bi ma jox la ko muy salaatu ala nabi. yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko soo dollee moo gën. mu ne kon naa jël sama temps def ko ñaar. fukki waxtu laa am juróomi waxtu la ma ko julli ci yow. mu ne ko soo dollee moo gën. mu ne kon naa jël sama fukki waxtu yépp jagle ko salaatu mu ne kon ñu fajal la say soxla. jéggal la say laa ilaha illallah. boo xam ne aljana taxaw na ba pare ci moom ndax gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. allahu akbar. kon ñu jéggal la mbooloom say bàkkaar. fajal la mbooloom say soxla. salaatu ala nabi dafa ñëw pour. génnee jullit bi ci jafe-jafe defal ko yomb-yomb. képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am nga yii moo nekk ci sa kanam. waaw mooy di nga jege yonent bi ci allah. sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan. yonent bi nee na képp. kuy julli ci man bëgg ko yaa may gën a jege peñ yaa muslim moo génn xadis bi ci saxiixu muslim nga ko jàng kuy bëri salaatu ala nabi da ngay am ay jabar ay óorul ay ni ñoom ne ñoom ñoo lay teeru ñoo lay bëgg a gis ndeysaan ci àjjana ci aljanna wallaay ndeysaan kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne boo nekkoon ci jazira mooy île boo xam ne dara nekku fa waaw nga fay laaj yàlla dara dinañ ko fa ommat indi ko fa ak lu mu mën a doon nga xam ne fi nga nekk amul kenn wasi la di li ngay laaj yàlla dara dañ la ko indil dëgg la ci àdduna bii nag nga xam ne salaatu ala nabi dañuy wax ne dafay dañ lay faral say bàkkaar bàkkaar boo dem mu jaaxal la sax jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ñaan mu nangu yonent nee na ngeen ñaan mu nangu na ngeen julli ci man soo leen bëggee seen ñaan nangu maa ngi gis lépp lu ñu la jàngal ci looy jàng ci ay azkar waaw salaatu ala nabi day nekk ca commencement ba day nekk ca fin ba boo ko defu rek ñaan bi du yéeg dëgg la wallaay waaw amul adresse nga nekk koo xam ne wërsëg dafa néew njaboot dafa bëri koor dafa bëri julli ci yonent bi nga seet ñett yi daf koy dégager am nga njaboot waaw dund yomb la bëri nga ay bor su guddee doo nelaw am nga soxla yoo xam ne mu ngi të ticc nee na julli ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam am na ay nit yu ko def waaw nga xam ne dañ amoon bor bu njëkk ba bor ci yi jafe la woon ba dañ lay jàpp sax yóbbu la ci buur moom bor waaw bor léegi la mel ni mel rek oyof ci nit ñi nga xam ne du dara wante bu njëkk ba bor dafa daan diis ci nit bañ kalaame ko ci buur mën nañ ko jàpp tëj ko ci kaso mu am ñoo xam ne bi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junni yoon dañ ko saxaloon ba bis ñu gis ne bor bi de tiis na ma mi def tawassul ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam junni yoon ci yonent bi tëdd yonent feeñu leen ne leen demal ci diw léeg-léeg commerçant bu mag la léeg-léeg kile bu mag ne ko man ma ne mu fay sama bor bi fayal la bor bi nga yeewu ne waaw kii su ma demee ci moom lu muy xamee ne man kii nangam na demal rek nga ne waaye bi nga dafa yeew rek ñëw ci
dem ci dëkk tukki na sax dem ci dëkk ñoo ci waaji ne ko man de dama la seet sa mu ne ko bisimilah luy sa soxla mu ne ko tamam bor sang mu tedd neen nag ma ko fayal kooku wax nañ ne bor bi ñetti yoon la ko fay daf ko ne wax nga dëgg laa ilaaha am na si yoon ba am dañu wax ne daf ko ne luy sa dalil da ko yonent ne ko wax ko dafa daan day julli ci man guddi bu ne junni yoon démb nag junni bi matul 999 la def manqué na benn waaw ndax dafa sonnoon te noonu la tëddee laa bi ñëw ilaaha ko waaj na ko laay wax nga dëgg daf ko fayal bor bi joxaat ko leneen bor bi joxaat ko fajal ko soxla ñetti yoon laa ilaaha illallah bëgg yàlla bëgg la de julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw sa mbir dina dem ndeysaan te doo ci sonn waaw bàkkaar ñu jéggal la ko li ci nekk yëpp kenn mënu koo wax lu mooy soo koy def ngay gis ne man de maa ngi xuus lan mo lu am na fu may dem daal waaw ba ci martaba yu kaw yi waaw nga jaar ko ci salaatu ala nabi moo gën a gaaw nga jaar ko ci yeneen bunt ba góoru yàlla yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jazuli bi taalif dalailul xayraat waaw dafa ñëw ci teen tasab ak benn ku jigéen la sax du góor tasab ak ku jigéen mu ñëw bëgg gisul baag mu ngi bëgg ndox bëgg a jàpp ndaw si ñëw taxaw rek ndox mi yéeg ba ci kaw mu jël tànk jëfandiku mu ne ko soxna si da nga dem mu ne yow foo jëlee lii waaw mu ne ko lan si mu ne ko yow man maa ngi ut baag yow ndox mi fekk si la ba ci kaw mu ne ko julli ci yonent bi moo ko may laa ilaha illallah ci la Souleymane Jazuli waaw na ko yàlla gërëm ne dinaa def dara ci salaat al nabi ci la taalif dalaayul xayraat waaw di dajale ay salaatu ndeysaan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan waaw dafay yóbbu nit ci nga bëgg yàlla amal ko ndax am na jàlla jaamam yoo xam ne lu ñu bëgg rek daf koy amal ci yàlla def ko salaat al nabi nag day yóbbu foofu nit te lay yóbbu tam ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu bëgg la mais da lay yóbbu tam ci nga gis sang bu tedd sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu salaatu laa ilaha macha allah ismullahi laxzam yëpp moom moo leen jiitu moom moo nekk ca kanam moom moo nekk ca kanam dëgg la waaw wallaay sallu ndeysaan alayhi wa sallimu taslima sallu alayhi wallaay ndeysaan sallimu taslima ndeysaan soo tet imaam daal kon bu ma la déggee daal jafe-jafe bu mu mën a doon ci àddina moo xam ku bëgg njaboot moo xam ku bor sonal moo xam yitte bu mu mën a doon ak wala looy xëcc rek bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkente ni dégg naa la waaw dégg ko rek del julli ci moom rek yore kurus yoroo kurus waaw del julli ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam wërsëg ak fajug soxla ak ndeysaan lu jafe wéru yaram jaaree nañ ko nit ñi daal jaaree nañ fu ne waaw ci bunt bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci góor ñu mag ñi waaw ba ci ñu mag ñi ngay dégg am na si ñoo xam ne fii nii ci suñ dëkk bii nii tagg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yu mag xam ne biñ jullee ci moom waaw dafa am fu ñu jóge am fu ñu teer su ma ci nettalee ñett ko mel ni borom raaya waaw Sëriñ Tuubaa moo ko taalif waaw moo wax ne bul tëkkale yonent bi ak kenn wala taxiisu ibnu abdullahi bi fudalaay innal kawaakiba yox fiiha sinni maaru mooy jant njolloor mu ne bul tëkkale yonent bi ak benn sang xanaa xamoo ne jant njolloor su génnee beneen biddéew du feeñ déedéet kon mu ngi lay won ne fooraayam dafa sori nga dem ci ñoo xam ne ci góoru yàlla yi dañ am soxla def xasiida def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ku mel ni ki Baay Ñas dafa njaboot moo tax ma ne njaboot dafa njaboot waaw jëbi gi dayoo njaboot yi bëri julli jot noonam yi ak wala ñu ko bëggoon ne kii dina xam fu muy jëlee ay yére pour pour korité wala tabaski waaw dina xam ne waaw sëriñ ba mu xaay xamul nu muy def ndeysaan léegi bi loolu amee mu bind benn xasida ne yonent bi maa ngi nii julli jot na te man yow laa yaakaar nga même ay yére wallaay ndeysaan maa ngi fàttali xasida bi nu mu commencé nag dinaa ko fàttali léegi wante woon na ci xasida bi ne ay yére daal laa bëgg ndeysaan ay yére laa bëgg rafle naa sama njaboot rafle nañ ndeysaan ay yére waaw maa ngi koy dinaa ko fàttaliku incha allah ndeysaan wallaay am na beneen waliw bu mag boo xam ne dafa dugg ki nga xam ne moo njëkk jël salaatul faate jàng ko waaw bakri yu waaw
Bakri yu dafa dugg Makka aha gis benn sëriñ bu toog ci siis di jàngale mhm pour wan ne salaatu ala nabi ni mu foore mhm fekk daan na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk ne yàlla may ma benn salaatu mhm ma ciy julli ci yonent bi ba am ngërmandeem mu tëdd rek ñu jox ko salaatul fatih la ilaha illa wax nañ daf ko gis ñu bind ko aha rek mu mokkal ko wallaay ndeysaan nekk di jàng salaatul fatih aha wax nañ jàng na salaatu ala nabi bu mujj boo waxee garab waaw garab yi daf koy tontu yaa Bakri yu ndeysaan mu dugg Makka xam nga am na cër ci yonent bi léegi sallallahu alayhi wa sallam aha Makka nag waaw di dox gis benn sëriñ buy jàngale mhm bi muy jàngale mhm mu ne sëriñ bi nag mu ngi sàgg ni mu toogee baaxul yaramam moom ci biti ndeysaan mu ne ko ah sëriñ doo defaru ni nga toogee baaxul te xam naa taalibe duñ la ko wax mhm mu ne ko yow gisoo dara rek mu gumb allahu akbar xam nga am ko kon borom martaba la waaw yow gisoo dara rek Bakri gumb xool bët yi defantul ndeysaan mu ne ah waaw moom kii man ma koy laay biir sama bët yi baax na mu dem néegam rek montant benn xasida ndeysaan tagg ci yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam baabullaahi ayu amri ataaka min xayrika laa yadxulu yow yaay buntu yàlla bi nga xam ne mhm yow yaay dugg waay bi aha ku la teggi di dugg aha ñëw naa fi nag waaw ngi jënd sama bëti xettali ma aha teg xasidaam aha tëdd dafa tëdd rek waajee gis yonent bi sallallahu mu ne ko dellool Bakri ay bëtam mhm te nu mu gën a gaawee laa ilaha illa ci julli ci yonent bi waaye bi mu xëyee ah xam loolu julli ci yonent moo ko may bi mu xëyee dafa doon wër Màkka mhm dina ana Bakri fan la dal waaw fi mu ngee gisee def ay yëfam mu ñëw ndeysaan waaw xase bu ma doon sànq maa ngi koy fàttaliku ci bàññees aha ma dafa ne ala fal bis ubaydan baana uryaan xubaylal aydi ya muxtaar adnaan ndeysaan arumu jamili ak seen nafsi Mhm. kazakal ahli kulluhum in kazakal ahli maa ngi koy fàtte commencé ci ndeysaan wante daal loolu lañ ñaan aha fara arju siwaaka ala marami kafaakum bikim bisirin aw bi ihlaan aha ngi ñaan na ay yére laa bëgg aha rafle naa sama njaboot rafle nañ ndeysaan may ma ay yére mhm dégg naa ay borom barke ñoo jóge jóoral ko ay yére ci ay oto indi noonu ne léegi nit ñi foog leen di mënul am aha waaw pour wan na ne waaw ku wéeru ci sang bu tedd bi alayhi sallallahu alayhi wa sallam ah ndeysaan jàmm rek ngay am dëgg ci wér waaw salaatu ala nabi ku bëgg xam dooleem aha dee ko jàng rek aha suba ngoon hmm wala guddeeg bëccëg ah man imaam dutuma ko bàyyi waaw kenn du ko bàyyi man daal xam naa ni maa ngi kon waaye daa ko gën a waaw yokk kenn du ko bàyyi aha waaw kenn du ko bàyyi wallaay ndeysaan kenn du ko bàyyi insha allah laa ilaha lu nekk la aha waaw mooy wuru su jullit mhm salaatu ala nabi waaw mooy wuru su jullit waaw mooy wuru su jullit mhm waaw mooy wuru su jullit dëgg la waaw heure boo ko yoree rek waaw mën nga ko weccee sa soxla faju aha waaw wuru su jullit mooy salaatu ala nabi la mooy wuru sam ndeysaan waaw insha allah waaw xam naa ko loolu tax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu doon wax moom par 6 mois la ko def salaatu waaw. sitta xaw ma bi mat ay sitta waaw yaakaar naa noonu la ko doon Noonu la waxee ko ca téeréem ba waaw muy moom day am juróom-benn weer yoo xam ne rek waaw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay def def leneen ndeysaan waaw yeneen juróom yaa mu koy ilaha. tagg waaw waaw loolu la te imaam man mos naa def Mauritanie daan naa fa dem par vacances waaw mais gis naa même ñoom seen oto yi bu feesee waaw bala oto bi départ danaa sallu ala nabi danaa sallu julli ci yonent bi waaw aada boobu daal xamu aada la xamul mais man boobu dañ xam loolu naw naa leen ci dañ xam waaw dañ xam sallu ala nabi la wax balaa oto bi départ man dugg naa ci seen oto waaw danaa sallu ala nabi julli ci yonent bi ñëpp daal di julli ci yonent bi oto bi soog a départ dem départ lu mag la xam nga am na kaaraange ñëw na waaw waaw kaaraange ñëw na nit moom la war a tàmbalee mbiram waaw moom la war a jeexalee mbiram dañuy wax sax ne ku def bàkkaar toftal ci salaat al nabi lañ la ko jéggal ku def bàkkaar toftal ci salaat al nabi lañ lay jéggal bàkkaar boobu ndeysaan waaw ndax fooraa yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw te waxal na ko bopp ndeysaan julli ci moom texe waaw texe rek moo nekk ci kanam macha allah waaw te da nga koy mujj gis waaw da nga koy gis waaw da nga koy gis bon ñoo na ci xadisu Buxaari yi gis yonent bi témbér ñu koy wedd nag moo xamam fu ñu ko teg waaw wante salaat al nabi la yóbbu nga gis sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waaw da nga koy àgg waaw ku ko gis texe nga waaw waaw ku ko gis texe nga wallaay waaw waaw tam mën naa nekk ndax xadis dikk na ci moom sallallahu alayhi wa sallam nee na man seytaane mënu maa melal waaw man na melal dinañ jëm waaye moom waaw seytaane mënu koo melal boo rasulaay boo gisee rek moom nga moom gis nga gis man raani faqad raani fa inna cheytaan laa yatamasalu bi wallaay ndeysaan noonu la tëdd ci Buxaari aha waaw cheytaan mënu ma soppeeku nekk sama jëmm mënu ko wallaay mën na ko ci yeneen mbindeef yi wante mën na ko ci yonent bi ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan mënu ko ci yeneen yonent yi waaw moo tax day tas ak ñoom nii rek cheytaan mënu ko wala ku ko gis rek
moom nga gis naan man raani faqad raani fa inna cheytaan la yatamassalu bi wallaay ndeysaan Sahih Bukhari nga koy jàng ku gént gis ma daal da nga ma gis xaqiqan di nga gis wallaay ndeysaan moo xam fële sa te macha allah imam daal ku bëgg a sori ah daal bul bàyyi salaatu ala nabi gannaaw soo yeewoo teg say tànk waa auzu billahi min cheytaan rajim na nga ci teg salaatu ala nabi ndeysaan waaw ñaan yàlla mu defal la jàmm ci bés bi moom tam noonu booy tëdd nga mujjee ko ci say mbir fooy jóg am na ñoo xam ne bu ñu waxee nit bay dépassé dañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan waaw waaye bu ñu toogoon ci taay wax ba pare balaa ñu fiy génn dañ ko ci suuf julli ci moom li ñuy nekk tàmbali waaw moom lañ koy tàmbalee dañ ko desal gannaaw ndeysaan salaatu ala nabi dafa fort torop waaw ci àdduna ak ci àllaaxira waaw ci àdduna ak ci àllaaxira waaw day yombal ay mbir waaw man de nangu naa ko ndax comme ko yàllaa koy def daal moo tax ma nangu ko waaw yàlla moo koy def waaw kon daal nit ñi daal ñi ngi seetaan li ngi leen boo leen doon digal da nga leen daal sax leen ci julli ci yonent bi kese waaw kese ak soxla soo mën a am sax leen waaw feebar boo mën a am soxla boo mën a am lu la teree nelaw waaw loo xam ne moom nga bëgg yàlla defal la ko jaar ko ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu boo xam ne am nga ci ndigal jox nañ la ko lu leer la nga koy jàng salaat yi nag bëri nañ waaw salaat yi nag bëri nañ am na salaat yu gudd waaw am na yu gàtt am na yu digg doomu sax du la sonal waaw ku ci mën a jàng salaatu naare nga koy jàng waaw moom siiw na wax nañ ne ko jàng ñeenti junni ñeenti téeméer ñeent fukk ak ñeent soo bëggoon toxal jabalu Huud mu toxu loolu ngay fekk ci xasinatul asrar boobu waaw ci xasinatul asrar waaw xasinatul asrar fin waaw ca mu ngeen ngëneelu salaatu nabi ca bi téere bi di jeex neen boo ko jàngee lim boobu soo buggee toxal 4444 ci benn jotaay dafa jafe nag waaw ñi ko def ñëpp tam wax nañ leen noonu la mel waaw li tax di ko salaatu naariya mooy ni safara di lakkee ñax mu wow noonu lay def soxla waaw noonu lay def soxla ci gaaw laa ilaha illallah ndeysaan waaw salaat bu am doole la ndeysaan salaat bu am doole la waaw ko liw bu mag moo koy ku ñoo taasiwu radiyallahu anhu moo ko def yàlla defal ko ci barke waaw yàlla defal ko ci barke ndeysaan siiw la am na moom rek la ñuy jàng moom rek la ñuy jàng wallaay waaw ndeysaan macha allah imam yal na yàlla barkeel Ibrahima Diop moom ñun ñoo ko war a fay ndax moom laaj bi mu doon laaj rek ci ndax kuy julli dégg ñu tudd Seydina Muhammad nga julli ci moom ndax loolu yàq na julli wala déet leeral gi mu ko leeral li na sànni benn xeet jëm ñaari picc loolu na dal ndeysaan tontu bi leer na ba pare ñun ñu amaat ci yeneen njëriñ yoo xam ne ci njëriñu salaatu ala nabi ndeysaan jërëjëf imam macha allah donte ni sax salaatu ala nabi moom nit ñi moom bëgg nañu continuer ndax léegi yaa ngi doon dégg ñu ñëw waaye am na ñoo xam ne dañoo amoon ay laaj yi nag te bëggan ku leen ci dimbali xam naa salaatu ala nabi comme que soxla ngeen ko dinañ ko jëlal bis incha allah bu neexee yàlla waaw kii nag nee na dafay leb turam bëggul ko tudd turam mu ni moom daal tëdd na ci bëccëg di nelaw gént ni moom daa ànd ak moroomam mu ni daal bëgg na ko ba xam kooku lan la ci lislaam wax gént ni moo xam jigéen la nag waaye nangu la wax turam gént ni daal mi ngi ànd ak borom këram waaw mu ni ndax kooku gént ni moom mi ngi ànd ak moom waaw ndax kooku daal nee na lan la ci lislaam wax ndax lan moo ca war daal waaw leeralul nag moom ba xam génne na dara wala génnul dara moom daal gént gi rek la indi waaw kon nag dañ koy xaaj ñaar benn mooy gént na waaw booloo lañ koy tuddee pour am teggin waaw wala jonjoo jonjoo ba góor daf koy def jigéen daf koy def mooy jonjoo lislaam ma ko daganal am jabar joteeg sa jabar ñu sax jote waaw mooy jonjoo dara génn na wala dara génn su nekkee dara génn moom dara waru la dara waru ci dëgg la dara waru su nekkee nag nit ki dafa tëdd gént ànd ak jëkkëram wala ànd ak jabaram man niw génn su yeewoo dafay sangu su nekkee jamono koor la tam day sangu rek te bés boobu du ci la day sangu rek waaw wante loolu mooy atte mooy sangu bu nekkee dara génn na dëgg la waaw def daal waaw kon daal bu génnewul dara moom dara waru ko ci dara waru ko ci su génnee dara nag day sangu day dem sangu ci day dem sangu ji ndax du sobe génn na mën a kii
d'accord waaw loolu wax am na nag ñu koy firee nag wante loolu mooy fiq bi. dëgg la waaw loolu yonent yi rek la dul dal. waaw wante ñeneen ñi daf leen di dal. yonent yi rek la dul dal. benn yonent du tëdd. loolu di ko gaar loolu di ko gaar ndeysaan ndeysaan yonent yi moom loolu. waaye yàllaa leen tànnal yàllaa leen tànn. ndeysaan wante mbindeef ordinaire. koy dal. waaw léegi sa gis nit yeewu fajar di sangu. waaw fekk yow mu nekk sa soxna nga gis ne yéen jotewuleen ci guddi. waaw gént daf koy def. waaw gént ci góor ak ci jigéen. waaw ci góor ak ci mais jigéen. imam moom bu ko fàtte woon nag ba julli ba pare waaw boolewu ko ci sax waaye man sama xel ci ñëw rek waaw day baamtu. day baamu julli dina baamtu dina dem sangu baamtu julli. waaw dafa julleeg sobe. jërëjëf waaw dafa julleeg sobe. dëgg la waaw boolewu ko ci sax waaye sama xel ci dem rek ndax bu ko fàttalikoo. waaw julli masalan dina comme ko moom yàq. bi muy nelaw ay une heure ci bëccëg la ngoog mu yeewu moom gisul kayit waaw dem julli tisbaaram dem julli tisbaaram. waaw ba mu yàgg mu gis ne man géntoon naa. ah bi mu ko fàttalikoo rek la julli bi yàqu. dëgg la waaw la julli bi yàqu. dëgg la day ndeysaan macha allah imam macha allah imam ndeysaan ci li ma la doon wax ni faqiih la ndeysaan ndeysaan kii nag Seyda Awa Sarr la ca Ouest Foire muy moom masalan dafa demoon xew julliwul woon tàkkusaan ba timis jot mu ñëw kër gi ñu julli mbooloo te moom bëgg na julli mbooloo mu ne ndax lislaam may na ko mu julli mbooloo ànd ak ñoom timis bu paree soo ko fay tàkkusaanam wala moom day fay tàkkusaanam bu paree jéem leen a dab lu mu ci am baax na wala daal nan la war a def daal nee na daal loolu daal jaaxal na ko ndax dégg na ñuy wax ngeneelu julli mbooloo ak ñuy wax na julli timis dafa gaaw a dem moom xam naa ne ci li ko xelam jox jàpp na ne bu fa nekkee di fay tàkkusaan pour moom nee na timis day dem daal moom ci xalaatam nag la ko tegu ko ci téere muy daal imaam bëgg na loolu ku ko ci dimbali. dëgg la alhamdulilah lii gën ci moom. mooy xam nga tàkkusaan. waaw benn julli la. timis benn julli la. mu ngi am boru benn julli. waaw daf koy fay ba pare. fekk yaa ngi am ñeenti julli. yoo julliwul. waaw waxtu bi teew. doo ko mën a julli te julliwoo ñeenti yooyu. dëgg la indi ci loolu mooy li wér. wallaay ndeysaan. day julli tàkkusaan bi mu amee. ba pare. lu mu fekk ci timis yi baax na. waaw lu mu fekk ci timis yi baax na. dëgg la du mën a julli timis. waaw. bàyyi fi tàkkusaan. waaw julli boobu du wér. waaw day julli tàkkusaan ba pare. su nekkoon tisbaar rek tàkkusaan la. day julli tisbaar di tàkkusaan door a fekkee timis. timis dëgg la. bu fekkoon tam ñetti julli la yore. julliwul tisbaar. waaw tàkkusaan. timis. gée taxaw. day julli ñetti yooyu. waaw julli gée. soo ko fay loolu ndax dara loolu la wax. yesirul fawaat. waaw mooy ñeenti julli. waaw wa adna. mais imaam bu ko ëppee nag. waaw bu ko ëppee masalan bu demoon fàttali ma juróom-ñaari julli. waaw yit bi teew lay julli door a fay yeneen yi. dëgg la juróom jëm kaw rek. waaw ñeenti jëm suuf. loolu wax de mooy yesirul fawaat. ñeenti jëm suuf. ñeenti julli ñetti julli ñaari julli benn julli. bu àggee juróom nag juróom benn loolu nag mooy yi nga xam ne da nga koy julli door a fay yële. imaam leeralaatal loolu yéeg. kañ la ko lislaam jox nga xam ni day fay soogu julli gi teew. mooy ñeenti julli. ñeenti julli. jëm suuf julli na suba. waaw. ci misaaloon comme lim laaj mu gën a leer ci boppam. julli na suba. waaw. dem xew day daal jigéen ñi. rek ci xew bi rek. julliwul tisbaar. julliwul takkusaan. ñëw. waaw timis taxaw. day fay tisbaar ak takkusaan. doolu julli timis. dem na ci xew bi. fekk na fa loolu sax sàggan la wante comme noonu la charia wax rek mu def ko. waaw. julliwul tisbaar. julliwul takkusaan. wallaay ndeysaan. julliwul timis. mu ñibbisi na man gee jot na ñetti waxtu yoo. am na ci nag bàkkaar bu mag parce que mooy moo kabaayir yi ñoo yem. ndax julli leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku boole ñaari julli. waaw ci lu dul benn ngant. dikki nga benn bunt ci buntu kabaayir yi. man jama benn salaatay ni. bila usdin faqat ata baaban min abaabi kabaayir. mooy tisbaar takkusaan nga boole leen. wallaay ndeysaan. moom du ngant ci benn anam. wallaay. waaw yow yaa doon togg yow moom loolu lislaam yoonam nekku ci. kon julliwul timis. julliwul takkusaan. julliwul tisbaar. kon tisbaar takkusaan timis. gee taxaw. day julli ñett yooyu yëpp. door a julli gee. jërëjëf. waaw ñëw na fekk waa këram doomam baa ngi jiite gee. leer na wala ndeysaan. daw day julli tisbaar. takkusaan timis. doogu julli gee jërëjëf imam. laa ilaaha illa sukran mais nag bu ko ëppee. waaw day bi teew lay julli. waaw fa yeneen waaw ñeent jëm suuf. masalan man bu ma yàlla nattoo woon. man mii
julliwuma suba waaw julliwuma tisbaar waaw julliwuma takkusaan waaw. julliwuma timis julliwuma géeye waaw ba suba ci samedi ji waaw ma dem ba tisbaari samedi waaw ma bëgg julli tisbaar bu boobaa waaw da ngay julli tisbaar waaw da ngay julli it parce que am nga juróomi julli waaw tisbaar bi teew nga door a fay yeneen yi tisbaar bi kon laay julli bi teew ba pare nag Waaw. su may fay ma commencé fu la neex parce que dañuy wax ne léeg-léeg nga commencé yi la faat waaw suba bi tisbaar ni mu faatee rek waaw ni ma ko lebee laa koy fayee koy fayee jërëjëf ni nga ko lebee nga koy jërëjëf imam laa ilaha macha allah ni nga ko lebee nga koy fayee shukran macha allah gante mën na ñëw loolu dina am ci tukki nga xam ne léeg nit ki waaw du am benn pexe pour julli loolu moom boobaa l'islam dina ko jéggal wante tool a ñàkk julli moom loolu moom ndeysaan ko nangu ndeysaan waaw wante noonu la waaw yesirul fawaat moom noonu lañ koy fayee ndeysaan ndeysaan incha allah waaw mais imam masalan nag kii bu doon julli waaw fàtte li ñuy wax sujudu xabla waaw xabla yàgg na baatu arab la baatu arab la mooy njëkk ngay sëlmal waaw xabla salaam waaw mooy njëkk ngay sëlmal ba'da salaam mooy ginnaaw bi nga sëlmalee ba pare ne nga asalaamaaleykum yeewee ku nga ci julli bi nga am loo war a def gannaaw julli loolu mooy ba'da salaam loolu mooy baxda waaw mooy ba'da salaam waaw arab benn dafa ko siiwee waaw nga xabla ak baxda rek ngay dégg wante xabla salaam mooy njëkk may sëlmal ba yeewee ko ci julli bi ba'da salaam mooy julli naa ba yeeweeku waaw ma war a sujjóot yeneen ñaari sujjóot pour defar julli mais ban moo ci gën a foor ñaar yooyu ñoom ñaar xabla salaam moo njëkk foor ndax da ngay xam ne sunna la waaw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent nekkul kuy juum waaw alayhi salaatu wa salaam wante xeetam dinañ juum comme nag yàlla alim la ku xam lépp la xam na mbir yi njëkk ñuy am waaw mu def baabu sax bi ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk su juum ci julli tisbaar def won saxaaba yi nit ñi defaree juum dëgg la waaw lim juum ci julleem ci dundam matul lu néew la waaw ndax ki ko taalib def ko téere téere bi ma tollul nii téere su ndaw la waaw baabu mu ngi ko tuddee saxu nabi saxu nabi ndeysaan saxu nabi téere bu tuuti la waaw du mat sax man imaam boo ko xamante boobu na nga fexe ba mu am ko waaw kayit du mat fukki kayit nga xam ne yonent bi moo ci juum sallallahu alayhi wa sallam defar julli moo tax borom lax dara bi muy wax ne as sax bi fi salaati sunnatun wax na dëgg la waaw yonent bi moo ko njëkk def waaw julli tisbaar toog ci ñaari rakka taaya ba sëlmal zul yadday ni waaw ne ko dañ koy wàññi wala dañ koy yokk mu ne dee benn moom ñu ankan ci lañ njëkk wax ci julli waaw moom mottali def xabla salaam dëgg la waaw moom mottali def xabla salaam dafa wàññi woon ndeysaan ndeysaan kon loolu sunna la waaw wante xabla salaam mooy ñaari sujjóot yi ngay def waaw balaa julli di jeex moo gën a foor yi ngay def ginnaaw julli bu jeex dëgg la li ko def nag mooy xabla salaam mooy njëkk ngay sëlmal ñaari sujjóot yooyu dafa yàq julli ndax soo ko deful ba génn jàkk ji wala mu yàgg julli bi dafa yàqu man su ma ko waroon def ci jàkka ji te ma fàtte ko ba dem man sama kër toog julli boobu day di wax na ataaya par sama xel dem ci ñëw kat man waroon naa def xabla salaam day yàqu nga doon julli damay julliwaat waaw da ngay julliwaat nga julli tisbaar waroon toog taaya nga jóg taaya woo nga continuer julli nga ñeenti rakka waaw tisbaar waaw ci benn taaya taaya bu mujj bi taaya la zaak la ba mu jeex nga julli ci yonent bi sëlmal waaw wante bi ngay waaj a sëlmal nga ne man ka fàtte woon naa taaya te dañ koy sujjóotal texte bi jotaay bi ëpp na ñaari sunna la wante nga sëlmal rek seytaan ñëw rek nga sëlmal def say baaxal saal génn ñibbi dem ba kër nga ne laay man sama tisbaar waroon naa def ñaari balaa may sëlmal yàqu na parce que génn nga jàkk ji génn nga dëgg la waaw day yàqu xam nga salaam waaw dafay yàqu julli day yàqu julli boo ko fàttee way waaw dañuy wax na même bu la imaam jiitee waaw xabla salaam nga fàtte ko yow sa julli dafa yàqu waaw ndax da nga ko war a topp ci xabla salaam waaw xabla salaam moo gën a fort ndax sax imaam bi la jiite bu koy def da ngay ànd ak moom waaw ba'da salaam nag yow yaa koy defal sa bopp waaw fa la ñu ute ñoom ñaar ndeysaan ndeysaan waaw xabla salaam xabla salaam moo gën a fort ba'da salaam waaw day yàqu julli te bee du yàqu julli waaw bee du yàqu julli waaw
ndax bee seytaane mooy waral waaw nit ki dolli ci julli nit ki kuy jàng alquran Aha. wala ci baat bam ne bokku ci waaw xam nga da nga koy sujjóotal baax de salaam bokku ci waaw wala nga jaxase alquran ak leneen waaw wala nga wax te juum da nga koy sujjóotal xabla sa baax de salaam ndeysaan wala nga sikk aha man indi naa saar wala indi waaw sikk yooyu waaw da ngay indi li nga sikk ba pare door sujjóot baax de salaam waaw man rukkoo naa wala rukkoo ma waaw da ngay indi rukkoo bi pare aha ndax jax-jaxabu seytaane boobu moo tax ngay sujjóot benn rakkaa laa am waaw wala ñaari rakkaa laa am da ngay ne benn rakkaa laa am nga indi ko soo paree door sujjóot xam baax de salaam baax de salaam mooy après bi nga sikki sax waaw lu bëri na ko def waaw parce que seytaane moo koy waral ndeysaan ndeysaan waaw kii sëñ Ndiasse Amala mi ngi dëkk ba cité avion moom nee na li muy laaj masalan boo doon julli tari sa fatiha ba pare ba dugg ci deuxième sóoraat masalan mu dugg ci sóoraat boo xam ne xam naa mu dem ba ci biir mu càng comme commencé ci sóoraat bi daal masalan commencé wa samaay wa taarixi waaw jeexa isa sama un saqat waaw wala mu génne isa sama un saqat dem ci waylil mu tafi fii ne loolu daal la ni est-ce que loolu mën naa nekk ci julli wala déet xam nga léegi la nit ki juum waaw juum waaw waaw mooy ndax loolu mën naa nekk génn fii dugg fële dugg fële waaw waaw mën na nekk dañuy wax ne kuy julli nga xam ne dafa jàng fatiha ba pare waaw yéeneem mooy xam nga julli moom lu ñu pare la yéeneem mooy tey su may julli suba damay jàng fatiha su ma paree dama ci teg isa shamsu kuwirat waaw ba pare jàng isa shamsu kuwirat isa nujum muqaddas jibaal suyirat aha rek di ne inna lazina amanu wa amilu saalihaati aha dugg ci beneen saar waaw loolu dara nekku ci bu commencé woon isa shamsu kuwirat wa isa nujumu kadarat boo yaa war mul salaati urfa fal asifaati asfa xam nga jaxase na waaw dara nekku dara nekk ci ci ba daa nekk waaw mu ne alif laam miim waaw zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudal muttaqiina allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum xam nga jóge na fee dugg fee dara nekku ci dëgg la bu demoon tam julli jàng faate julli jàng saar boo xam ne daf ko doon faral di jàng mën ko dem ba ci digg bi mu càng waaw mu deltu ginnaaw ñëwaat càng ñëwaat càng amul kenn ku ko dimbale ndax moom kese moo doon julli waaw day rukkoo sujjóot benn sujjóot du ci am lam jot a wax rek baax na lu mu jot a wax baax na même buy benn laaya dëgg la waaw loolu laa doon bëgg a laaj sax it nag buy benn laaya ndax am na masalan est-ce que nit ki mën na bu taree fatiha ba pare mu commencé ci diggu sóoraat est-ce que am na droit commencé ci digg bi waaw masalan nga tari sa fatiha ba pare rek baax na ni maa xaraka bi rabbikal karim li si xalaqa fa sawwaaka fa est-ce que loolu boo commencé foofu force lay doon nga jeex nga àgg ba ca fin ba wala même boo ci amee ñetti aaya rek di nga waaw te ñu dafa am borom xam-xam yu wax ne waaw li gën a néew pour nga jàng ci guddi julli mooy ñetti laaya ñu ngi ko teg nag ci aaya bi gën a saar bi gën a gàtt waaw ci alxuraan nekk ñetti laaya wante loolu jànguñu ko fen dañ dafa rafet rek nga jàng tuuti alxuraan ndax alxuraan mu ngi gën ci fooy julli waaw booy julli alxuraan fa la gënee ndax yaa ngi yaakaar ak yàlla waxam ngay wax yaa ngi wax ak moom di wax waxam loolu buur yëpp a ko bëgg kon foo tàmbalee baax na dafa baax na nga jàng tuuti bu nekkee julli suba waaw dëgg la ci ngënee li la ko borom Laxdari yi jàngale ak yeneen téere yi mooy julli suba na gën a gudd waaw rawatina jamono bii nga xam ne yaay ñu ngi julli suba 6h moins 4 waaw 6h moins 4 lañ julli waaw même amul dara sax nga am juróom-ñetti minutes waaw ci julli bi ci julli gi dëgg la fukki minutes ndax dañuy gis ne boo jullee pare toog nit ñi balaa ñuy génn dinañ am lu mat ay minutes fi ñu toogoon doon julli kon moo tax lislaam ne na nga xaw a guddal jàng yi tuuti jàng lu xaw a bëri tuuti lu mel ni am may tasaaluna an nabil azim loolu ñeent fukki laaya guddul te yem na wallaay waaw wala saar bu të wala mursalaati fajaru àjjuma bi ñu génn tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doon jullee tanzil waaw alif laam miim tanzilul kitaab min rabbil alamin ba mu jeex mu sujjóot continuer beneen bi mu jàng linsaan saar bu xaw na gudd waaw reta an insaan xëy mi ne dayri lam yakun seen maskura seen maskura ndeysaan jeex
mu jullee ko ndaxte suba bi day fekk gudd na tisbaar na ko méng nga xaw a mel noonu waaw tàkkusaan nga gàttal jàng yi timis nga gàttal jàng yi génn nga digg doom ndeysaan wante lu mën a xew julli daal buy julli fu mu tàmbalee ci alxuraan baax na fu ko neex mu ba jàng faada ba rek zalika jazaau a'daa'illahi annaar lahum fiha daarul xuldi jazaan bima kaanu bi ayatina yajhaduun alladina amanu inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatnazzal alayhim almalaikatu an laa taxaw wa laa tahzanu ba saar bi jeex wala rek mu jékki-jékki sujjóot rukkoo dara nekku ci fu ko neex wallaay ndeysaan fu ko neex lay jàng fu ko neex waaw haamiim wal kitaabi inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin allahu akbar jeex na fu ko neexee amu ci kii waaw lu mu jàng baax na lu gàtt lu gudd dugg ci saar ba mu jàgg mu dugg feneen demat waaw runge waaw surtout runge boobu nag waaw runge dafa am saar yoo boo ko jàngee boo deful ndànk rek da ngay dugg feneen da ngay dugg feneen waaw boo ko defee tam du waral dara waaw waaye yàqul dara daal ci julli gi yàqul dara ci julli bi waaw alxuraan du yàqu julli da nga génn ci alxuraan dugg ci alxuraan wala nga jàng alxuraan te mu të nga wàcc ko fa rukkoo du yàq dara waaw du yàq comme daal nga dem cang-cang munoo dem waaw wala donte ni dimbali nañ la sax waaye taxul nga mën ne boobaat nga sëgg da ngay rëkk rek su ko da ngay rukkoo continuer te doo ci sujjóot jërëjëf waaw du waral benn sujjóot macha allah waaw mais maam koo xam ne yàllaa ko natt moom mukkalul fatiha waaw ndax julleem dina wér ku ko mukkal dina takku suuf waaw parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne julli du wér boo jàngal fatiha la salaat li man lam yaqra fatiha ndeysaan loolu dinaa dégg na ay borom xam-xam yu wax layee ci ay xadis yoo xam ne di indi ay subhanallah alhamdulillah loolu de moom xadis bee dafa dëgër de waaw dafa dëgër way moom xadis yoo xam ne dañ folli wante imaam dëgguma la bala ngay dem man li tax ma gën ko nangu sax même ci lax der yu fit fi ne nii am na nooy kii da ngay sujjóot xabla am na nooy bu fatiha bi matul boo bàyyee benn laaya ci fatiha da nga koy sujjóotal xabla salaam ndax da nga wàññi soo bàyyee ñaari laaya ci fatiha nee na batalat salaatuhu waaw moo tax borom ndax dañu loolu la wax waaw man daal ay borom subhanallah yi daal mënuma ànd ak ñoom bàyyi nga benn laaya ci fatihatul kitaab moo ne garaawul sujjóotal xabla salaam ndax da nga wàññi bàyyi nga ñaari laay ci fatiha mooy sa julli dafa yàqu dëgg la te ñi ay borom xam-xam waaw walaay wax naa la ne seen téere yi ñu taalib ci fiq ay xadis yuñ jàng la soppi wax yi di indi man faala shay'an def lii wala shay alay lii yëpp ay xadis la ñu ngi ko jëlee ci ay xadis ràbbaleen fu ko arab bi waaw kon am na fu mu ko teg xadis bu wér waaw fatiha mënta waaw te am naa yaakaar ne farata la ci jullit nag xiraatul fatiha waaw te farata mënul ñàkk taxawaay bi farata la taxi bi farata la soo ko bàyyee julli dafa yàqu waaw julli dafa yàqu day jàng ko rek ba mu mët ndeysaan waaw jàng ko ba mu mët wallaay yaa jaa Fatou bint Rasul nag mu ne moom bi muy julli takkusaan ñëpp xam nañ ni takkusaan ñeenti rakka la mais nee na moom yokk na ci juróomeelu rakka waaye nag xamul nan la ko war a defaree daal nen daal wóor na ko ni yokk na juróomeelu rakka waaw dëgg la mu ni nag moom na mu def daal julliwaat dëgg la jarul julliwaat waaw ndax julli boo xam ne dañ ko defar moo gën julli boo xam ne da nga jub ne astafurlah tàmbaliwaat xam nga loolu bëgg na ci gars yi ci mairie yi day wax mairie waaw astafurlah waaw ci mairie ma leen tooñ sax wante waaw da nga koy gis sax koo xam ne yow yaa ngi toog nii mu julli ma ak ne astafurlah parce que dafa jaxasoo seytaane not na ko waaw mu xam ne jaxasoo na ak jàngul fiq moo defar julli julli buñ defar waaw moo gën julli bu ñu wax astafurlah tàmbaliwaat dëgg la am na juróomi rakka waaw yokk na benn rakka yàqul julli bi yàquwul dafay def day sëlmal sujjóot ñaari yoon mooy ba'da salaam ndax dafa yokk ba'da salaam lay def waaw julleem du yàqu waaw bu mu fàttali que ne wóor na ma ne def naa juróomi rakka dafay waaw mais imaam na fa am na kii man dinaa laaj masalan moom nee na daa baamu kon fi ne même fi ne nii waaw moom ba'da salaam boobu même bu ko defoon sax teewul julli ko wér na waaw julli jay wér waaw dëgg la du doon baam waaw moom xam nga jigéen la xamu ci dara da koo laaj dara dëgg la baamu na waaye daa mel ne su mën a déggee da nga ni ba mu pare daa war a def ba'da salaam ba'da salaam mooy bi mu sëlmalee ba pare mu rot ñaari yoon waaw sujjóot
rek julleem baax. ko benn rakka même bu ñibbi woon këram. waaw wala mu am ñaari fan ñetti fan. rek mu toog ne man bërki dem sama takkusaan bi dama ci jool benn rakk day def allahu akbar taay sëlmal mu jeex na fekk mu jàpp moo tax jàng tuuti diine baax. waaw wante nag loolu mooy bi mu julli moom kese. waaw léegi su nekkoon dafa nekk ci gannaaw benn imam boo xam ne. dafa julli takkusaan. ñeenti rakka. maamu nekk ci ginnaawam. wóor na ko ni imam bi am na ñeenti rakka. waaw ci juróom la jëm. su ko toppee moom julleem dafa yàq. kan moom. waaw mais bu ko sàbbaale te imam bi dëgër dem na. waaw bu boobaa mooy masbala bi mujj ci laxdar yi. ci la ñuy wax ne foofu wax fa dana dagan. waaw dana laaj mbooloo mi. waaw ndax nii la ñëw wante képp ku wóolu ci mbooloo mi ne. am na ñeenti rakka dafa war a toog taaye sëlmal. bu demee ci juróomi rakka yow boo ko ci toppee sa julli dafa yàqu. mais imam moo la moo si kilif nag est-ce que am wala da ngay toog rek xaar ko. déedéet imam dafa am ci yoo xam ne kenn du ko ci topp. da nga koy sàbbaal. dëgg la moom moo lay topp bu boobaa. wallaay waaw am na yoo xam ne nekkul lu ne rek dañ ci topp imam. julli bi bu mëtee. ndax ndaw si moo tax sama xel dem ci. am na ñeenti rakka. waaw tisbaar jeex na takkusaan jeex na. mu toog taaya waroon taaya jëm ci juróomi rakka ñëpp xam ne kii ñeenti man dañ koy sabal moom mooy toog. waaw fekk sëlmal waaw koo ko ci topp sa julli day yàqu. ku ko xam soo wóoloo waaw ku xam ne ñun julli bi mët na. soo ko toppalee sa julli yàqu la. waaw imaam loolu sax loolu ba ñuy julli si ginnaaw imaam mais xamuñu ko. xamuñu ko waaw imaam doo ko topp ci yenn yi. waaw waaw fu mu nekk nii. li nga xam ne di nga ko ci topp masalan. mooy tey mu doon julli tisbaar. fàtte taaya digg bi. waaw bu njëkk bi. waroon toog taaya. jóg ne ñokket. mbooloo mi ñëpp a ngi toog. ñu ne subhanallah. fekk moom taxaw na temm. waaw. ñëpp dañu jóg fekk ko. fekkee ji ko dëgg la. ñëpp dañu jóg fekk ko fi mu taxaw. mu julli ñetteeli rakka ñeenteel taaya. balaa muy sëlmal. waaw mu rot sujjóot te mbooloo mi dañ koy topp. même suite boobu mbooloo mi ne ko si. waaw te ñu xool toog na ndax moom mooy. imaam julli jafe na. waaw ndax sunna la bàyyi. bu delloo nag. topp mbooloo mi. julli du fa yàqoo. waaw wante booba baax de salaam lay jël lay def. ay sew yu am solo. waaw yu teel a ràññee la. ndeysaan waaw foofu moom dañ koy topp. ndax jóg na taxaw temm. ñu ne ko subhanallah. mu fàttali ko ne man ñii de kon taay bi ma bàyyi lañ may wax. wax nañ dëgg. dama waroon toog taay. wante comme taxaw naa du ma dellu. waaw mbooloo mi dañ koy topp. mu taaya. ndax taxawaay ba mu nekk farata la. farata la te muy dellu si foofu sunna la ndeysaan. bu xawee jaxasoo nag ba dellu si waat. deful dara. rafetul. ci fiq. waaw wante du ndeysaan koy topp. ndeysaan soo bu sëlmalee. rot ñaari yoon. dëgg la ndax dafa dellu si. waaw mais fi nga ñëwoon masalan ni imaam bu jeexalee juróom ñeenti rakkay takkusaan di jug di dugg ci juróomeel. te yéen ñi ci topp ci moom wóor na leen ni mat na. mën ko ne subhanallah te imaam moom jànnaxe na ba xamatul fan la xam na ni problème am na waaye xamul fan la problème bi am. dañuy wax est-ce que bu boobaa moom am na droit wax fan laa juum. waaw ndax fan laa juum moom olof la. dafa fan laa juum luy juumte bi ñu ne ko yaa ngi ci juróomeeli rakka. yaa ngi ci juróomeeli. wax jooju yàqul seen julli. dee du yàqu julli dañuy toog rek bu motul sax juróomi baat juróomi jumla. duñ ko sujjootal dañuy defal ma dem seen yoon. imaam leeraatu loolu baax ndax dafa am solo. xam nga imaam mën naa juum ñu ne ko subhanallah waaye xamul fan la. xamul ba xam ab sóoraat la fàtte. wala ndax daa war a toog xamul. dañ koy ne imaam. julli bi mat na. ñu wax ko imaam julli bi mat na. julli bi mat na. d'accord taay rek sëlmal. loolu bu ñu ko waxee yàqul seen julli. déedéet bu nekk xam nga jumla. li ñu xamee woon jumla mooy arab bee taxoon. waaw. waaw jumla baatu arab la phrase la ko. mooy phrase. waaw. wante dañ bëgg a gindee ko ci julli bi. nañ jàpp ne bu ñu amee juróomi jumla rek. te julli bi déwén na. waaw fa lay yem. waaw fan daa juum. imaam julli bi mat na loolu rek yàqul julli gi. imaam julli bi dafa mat. mu taag taay salaamaaleykum jeex na. allahu akbar loolu ñoo yàqu ko sa macha allah imaam. wante ku ko topp. ci juróomi rakka nga ne wóor na la ne. waaw wax ne man taqaya na. rek mu ne sa julli. walaay waaw walaay ndeysaan parce que mat na. waaw ndeysaan da nga ko def ci teef. doo ko ci topp. waaw doo ko ci topp. mais imaam julli yombul. déedéet yombul moo tax yàlla bëril ko. yombul moo tax yàlla def juróom. tisbaar. waaw takkusaan
timis gee. waaw mu nekk fukki loolu ñu naan pédagogie si répété xam naa ko loolu tax ñu di ko répété lu bari ndeysaan. ñu koy répété bu ndeysaan nekk. aha ñu julli juróomi julli. waaw dafa yombul. dafa yombul ci nga am iqtidaal. am tumaaniina. waaw. am xushoo. yooyu dafa jafe. waaw nga xam ne yaa ngi fi xalaatuloo dara julli. waaw ba pare mëtal. waaw dafa rukkooy mët. sujjóoti mët. dafa jafe. waaw dañ foo ne dafa yomb. julli dafa jafe. moo tax yàlla bëril ko ngir mu nekk loo xam ne dañ ci texe. ndax benn sujjóot bu la yàlla nangul. waaw aljanna mooy kër jullit bi. waaw benn sujjóot bu yàlla nangu. alxuraan na ko wasjud waqtarib. sujjóot jege sa borom. nga xam ne ndax sujjóot moo gën ci julli. soo sujjóot moo gën ci julli. fa nga gënee jege sa borom. waaw yonent bi moo ñu ko sallallahu alayhi wa sallam. alxuraan na ko wax tam. wasjud waqtarib. yonent bi ne aqrabu maa yakunu abdu min rabbihi wa huwa saajid. waaw aqrabu maa yakunu abdu min rabbihi wa huwa saajid. ñaar yëpp am na yàlla fi mu gën a jegee jaam bi mooy fi mu sujjóotee. jaam bi fi mu gën a jegee borom mooy fi mu sujjóotee. ndeysaan kon sujjóot. moom ci tey si julli rek la am. waaw ci julli rek la am. moo tax yàlla bëril ko. def julli ay farata def ay naafila. waaw yaa ayyuhal muzammilu qumi layla qalila. guddi gi bu ko nelaw yëpp jógal. nga julli ci guddi gi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def ci guddi. julli itam bëri. waaw julli xeetu julli dañ bëri. waaw farata yi naafila yi. ak yeneen xeetu julli yoo xam ne. pour yàlla jéggal say bakkaar julli dañoo bëri. waaw julli nag moo gënal yàlla ci ibadat yi. moom julli. waaw ibaadaat yëpp julli mooy seen première. waaw julli moo nekk ci kanam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. da ngay xam ne fooral na julli mbooloo. nga xam ne jullit bi war na dem ci mbooloo mi di julli. bu nekkee lu mel ni ki julli suba la. waaw wax na ne képp koo xam ne yaa ngi génn ci lëndëm. dem fekkee julli suba. mu ne nañ la bégalee ci aljanna. bés bu lëndëm amee yow ci leer ngay nekk. waaw ñiy dox ci lëndëm. ci guddi gi. guddi mooy waxtu boobu ngay génn rek 5h30. waaw dem ci jàkk ji. ndeysaan. xuus bu lëndëm boobu ndax fu bëri dafay lëndëm. dëkku réew yi dëkk yi rek ngay gis ne. lampee tax mu leer. waaw nee na kooku bëggal ko ne. lëndëm boobu muy xuus leer lay nekk pencab yàlla. waaw. jéego yi nga xam ne da nga koy jéego. bi nga génnee di ñëw fekkee julli mbooloo. soo yëkkatee tànk ñu yëkkati la daraja. waaw soo tegee tànk ñu sippil la bakkaar. bi nga ñëwee julli ba sëlmal. malaaka daf lay tiim dina yàlla na nga ko yërëm yàlla na nga ko jéggal. kon julli am na doole de. xam ko nga xam ne heure boobu yëpp dara. nee na mu ngi loolu ñaan boobu mu ngi jeex ci boo waxee. wala nga génn jàkk ji. waaw. ndeysaan. nee na xaar julli. intizaaru salaa ba'da salaa. dañ lay jéggal ay bakkaar. waaw julli dafa fooraay boo xam ne. daal li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan wax ko ci. alxuraan nee na bégalal ñiy julli. xadaf laxal mu'minuuna. allazina fi salaatihim xaashi'uun. ndeysaan jël benn sootu mu'minuun. ndeysaan. nga texe na jeeg. ñi nga xam ne dañuy julli te ñu ngi toroxal seen biir. ndeysaan. aljanna mooy seen kër. waaw noonu la tëkkoo tam ñi nga xam ne faale wuñ julli. duñ julli ci mbooloo mi. waaw nga xam ne dañuy toog fii dégg jàkk ji. nodd ñu toog fi ñu toog. yonent bi dafa ne boo déggee nodd rek. nga bàyyi li nga daan def dem. Aïcha nettali ne ne dañ daan togg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bilaal nodd rek mu mel ni yonent bi mosuñoo xam. waaw mosuñoo xam. dem na jàpp soccu jàpp. rob te ko waa këram xool sang bu tedd bu ci julli. waaw moo tax julli. ku koy def bés bu nekk rek am nga sens. waaw foo dégg waxtu fu mu jotee rek nga julli. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo gisee koo xam ne noonu la mel. seddal ko ngëm. waaw bu julli jotee rek. parce que jigéen ñi jarul ñuy dem ci jàkk ji. seen kër yee gën. boo gisee koo xam ne daal dafa fonk julli. waaw nitu aljanna la. waaw ku fonk julli faale julli nga xam bu ñu cee sax bu ñu yéex man xam duñ julli suba duñ julli tisbaar. xam ne mu ngi sonn ci julli ak li ci aju. kooku texe rek moo nekk ci kanamam. waaw yonent bi moo ko alxuraan moo ko wax. mais julli gi mbooloo moom farata la. sunna mu ëkkëd la. sunna bu foor la. waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa wax ci xadis ne. aka neexoon ma am fii ku ma jiital. am ku ma noddal. am ku ma taxanal mat. ma booyee ko dem taal.
këru ñi nga xam ne duñ julli ñëw ci julli mbooloo la salaata di jaaril masjidi illa fil masjidi dëgg la waaw mooy yaa ngi dend ak jàkk ji da nga war a ñëw ci jàkk ji tëkku nañ ñi nga xam ne duñ ñëw te amoo benn ngant feebaroo Abdullah ibn Maktum radiyallahu anhu waaw dafa ñëw ci jotaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam silmaxa la këram sori na jàkk ji mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ma dëkk sori na léeg-léeg du ma am ko mu amat pour ma ñëw yoon bi dafa lëndam doo ma may jullee sama kër ndeysaan ma ne ko bismillah del jullee sa kër yonent may na ko ba pare de sallallahu alayhi wa sallam may dafa na ko ruxsa mu jóg di génn mun a kaay ndax attas maw nidaa dégg nodd bi mu ne waaw mu ne ko bu fa julli ñëwul ci jàkk si waaw moom moo doon ñëw di julli si waaw benn setam di ko maamee ba ne sam maam ni mu buggee di jullee ci jàkk yi wante tey dinaa ko feex ba du dem ci jàkk ji gasal ko ay kan mooy ay kàmb rek waaw mu sonn ci bay bëgg dee pour ñëw dégg naa ba mujj mu ñëw fekkee rakka bu mujj ci julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo indi allahumma rabbana walakal hamdu waaw bi yonent ci génne sami allah liman hamida yàlla sedd la ko lim daj am na ñu ko nettali ci Abubakar Siddiq wante li gën a wér ci Abdullah ibn Maktum waaw am na ñu wax ci Abubakar lañ ko nettali waaw kii nag moo gën a wér le waaw parce que kay njàccaa la woon ci silmaxa la waaw allahumma rabbana walakal hamd moom moo ko indi waaw ndax ko julli mbooloo ci waaw xam nañu saxaaba bu tardé waan julli mbooloo laay gars yi dañ lay yërëm bokkutoo ci programme bi ndax dafa fort waaw julli mbooloo dafa fort Abdullah ibnu Omar nee na asalaatu fil jamaa afdalu min bi salaatil fazi sabe isina daraja julli ci mbooloo mi mu ngi gën a julli yow kenn ñaar fukki daraja ak juróom benn riwaaya sax ñaar fukk ak juróom ñaar loo waaw bi sabbi waa sirin daraja ndeysaan bi ñaar fukk ak juróom bi ñaar fukk ak juróom ñaar waaw kon julli ci mbooloo dafa bëri ay ngëneel waaw dafa bëri ay ngëneel waaw pencam yàlla tam wax nañ ne yàlla dina def jàkk waaw ne leen ñëw leen julli ci mbooloo mi waaw loolu ci xaalu yowmal xiyaam la bokk wante ku daanu julli fii doo ko mën doo ma ñëw waaw yow ma yu daawoon na ci noonu xalam waaw soo noonu wal xalam yow ma yu daanu yow ma encore maa ngi fàtte maa ngi xaw a fàtte laay yi yow ma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujudi fa la yastati'un ndeysaan waaw ndeysaan ndig yi nit ki sëgg pour mën a suyoo ñoom seen ndig loolu boobaa yàqu googu du mën a wàcc pour mu sëgg ndeysaan ndeysaan moo nag imaam fii da ngay gis ñu dëkk ak jàkka ji te duñu dem duñ fa mës a taxaw loolu dafa bëri ci sénégalais yenn sénégalais yoo xam ne waaw dañuy dëkk ci koñ dangay gis ñoo xam ne da ngay dëkk ñoom ci koñ mosoo leen gis ci jàkk ji faale wuñ kenn duñ la sax nuyu waaw moo ñu tubaabe ñooñu nga xam ne waaw tubaabe sax mais xam nga roy dàq yooyu waaw boo mooy ki nga xam ne dafa yor benn otoom ndeysaan waaw yore këram gu rafet mu foog ne moom adduna bi loolu la daal xamul ne adduna jaamu yàlla bi faranjawante inna akramakum inda atqaakum wallaay waaw mooy jonjog nit ñi xamante ak ñoom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yiw nekkul ci koo xam ne nit ñi miinuñu ko miinu nit ñi waaw miinu loolu amul yiw wallaay ndeysaan kenn waaw këram day karaj tëj amul affaire ak kenn ndeysaan def sax caméra waaw wane ne kër gi caméra boo fi dugg dañ lay gis la war a yëngatu ak yow nit ñi duñ la soxla dara sax wallaay waaw nit ñi ñi ngi bëgg ngay ñëw ci jàkk ji waaw alquran daf ko daf leen tagg alquran dafa wax ci sourate Nuur waaw fii buyutin azina lahum turfa wa yusra fi hasmu yusawwiloo fiihaa bil ghudwi wal aasaal ndeysaan rijaalun laa tulhiihim tijaaratu wa laa bay'un an zikrillah zikrillah boobu nag yaatu na jëpp julli leen ko firee sax wallaay ndeysaan waaw rijaalun waaw parce que commerce dafa mën a sori nit jàkk ji ak yi ci aju waaw da ko mën a sori day gis ne loolu espèce de tardement la waaw naa julli fii rek waaw ba da lay génnee mbooloo moo tax alxuraan tudd leen waaw rijaalun waaw du leen soxlaal te commerce du leen soxlaal ñu bàyyi julli waaw jullit daal dafay julli ji ci jàkk ji xamante waa kër ga koñ bi ñi fa nekk miin lañ waaw ndax bés bu génnee àdduna
te daanul ñëw ci julli ji ci jàkk ji ci mbooloo mi waaw xadis bu wér ñëw na ne ñun ñoo gisul rek li xew wante buñ indi tàddam bi ci jàkk ji jàkk ji dafay allier nit kuy bi gën a am doole dal ci kawam waaw parce que daanul ñëw ci dawul ñëw walaay ni miinu ma ko xaw ma ko miinu ma ko ki xaw ma ko waaw maanaam jàkk ji génnee na ko walaay ki ndeysaan nga xam ne dafa daan ñëw julli nag ci mbooloo mi Seydina Ali jàng naa ci ay waxam mu ne bu waa këram jooyee waa jooju ba mu jeex nee na ñi jooy ko ba mu jeex ñi ko jooy mu ne place bi mu daan jullee dana ko jooy diir bu yàgg walaay place bi mu daan daan toog jullee ndeysaan ci ji mooy jàkk ji mu daan julli walaay waaw waaw walaay léeg-léeg mu julli fii léeg-léeg mu julli fi jàkk ji nga xam ne jullit bi dafa daan ñëw di fa julli bokk na ci dundal jàkk waaw jàkk jooju mu daan dundal ci jaamu yàllaam bi gën a baax gën a foor jàkk jooju dana ko jooy diir bu yàgg ne sama waa ji walaay waaw laay waaw ñàkk ndeysaan naa sama waa ji waaw ñu ndeysaan dul gis rek ndeysaan waaw kon loolu mooy dëgg-dëgg buñ noddee nga dem ci jàkk ji xamante ak nit ñi waaw bés boo xamee ne dund jeex na buñ la fa indee waaw jàkk ji dina la jooy moom jàng alxuraan ñoo yem kii jàng alxuraanul karim nga xam ne xamal ci julli sax alxuraan la ñuy jàng faf waaw bés bu génnee àdduna ñu indi ko ci tàddam bi ci biir jàkk ji wax nañ ne benn waaye dana ko topp kenn du ko gis nag waaw benn waaye dana ko topp waaw di ko topp ba kenn ñu koy suul ñu ne ko kan ñu ne mooy alxuraan bi mu doon jàngale yàlla di sapp jëmm mu koy gunge mu génne àdduna rek mu ngi koy gunge moo tax jaamu yàlla yi waaw dafa baax waaw nekkul ne li ngay gis rek waaw mooy li am na leneen loo xam kenn du ko gis te mu ngi lay gunge walaay ndeysaan walaay ndeysaan ak julli ci mbooloo mi walaay ndeysaan julli ci mbooloo mi waaw mais imam julli am na ay heure wala nit ki fu mu ko sentir rek day julli wala waaw am na ay heure waaw inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquuta ngay jàng ci sootu Nisaa su ma fàtte wala Mu'minuun nga koy jàng julli dafa am ay heure julli dafa am heure am muxtaar dafa am waxtu boo xam ne waaw boo ci jullee julli nga ci waxtu jooxe nga sa julli moom la ñuy jooxe julli waaw lu mel ni julli suba mu ngi tàmbali ci fajar ci fajar xaree nga xam ne ci ngay dégg ñu salaatu comme jamono ji su ma joxee misaal 6 heures moins 25 la ñuy salaatu waaw am na ñoo xam ne 5 heures et demi te sa dégg naa jokkayam bi may génn 5 heures et demi laa dégg ñu salaatu wante moins quart la ñuy julli bu nekkee ci mbooloo mi nga julli am nga sens ndax julli ne ñoom mooy def nañ li yàlla santaane mooy njëkk julli am sàkku ngërmande yàlla léegi nag moxtaar bi dem na ba keroog jant bi génn boo fa jullee rek da ngay julli fajar ñaari rakka waaw julli suba yaa ngi ci jooxe sa julli su jant bi xasee génn nag da ngay fay waxtu bi jaar te lan mooy musiba julli mooy fay ndeysaan waaw léegi nag julli tisbaar moom jant bi li ñuy wax zawaal bu jant bi jengee rek bu jant bi jengee mooy nekk ci diggi asamaan si bu jengee rek mooy zawaal mooy dugg na tisbaar dugg na di dem ba boo tegee lu mat waxtu tàkkusaan dugg na ñoom ñaar ñoo bokk muxtaar waaw ba keroog jant bi di so boo ko jullee am nga julli fay loolu da nga julli seen waxtu ñoom ñaar moo tax nga gis boo demee ci jam u sala ñu boole tisbaar ak takkusaan waaw jam u taqdim jam u taxiir ndeysaan nga xam ne ku doon tukki tey nga xam ne day jiite tisbaar ak takkusaan moom mën na wàññi ñaar yëpp am na si foo xam ne day wàññi day julli tisbaar mëtal ko ndax mu ngi teew wàññi takkusaan dem tukki ndax ñoom ñaar ñoo bokk timis ak gee boo gisee xonq-xonq asamaan ni rek waaw mooy timis jot na tam dem nañ ba fajar ñoom ñaar ba fajar boo ko seen daruur wa ndeysaan daruur dem na ba fajar nekkul ne fu la neex rek nga julli ji dafa am heure julli bi ko yàlla faratala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ci xadisu jaaber radiyallahu anhu moom moo nettali awqaatu salaa jibril dafa jóge asamaan ñëw julleeg yonent bi woon ko ne lii mooy suba waaw lii mooy tisbaar lii mooy takkusaan lii mooy timis lii mooy gee ba mu wax ko waxtu yi ak rakkaay yi ni muy mel wallaay ndeysaan yonent bi jàngal ko xeetam doora ne sallu
kama raaytumuni usalli. ndeysaan. wala ku mel ni Abdullah ibn Omar. waaw. dafa daan ñëw këram sax di jàngal waa këram julli fekk waxtu bi muy jàngale jotul. ndax da ko jëli ci da nga ko jëli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jàngal waa këram. julli tisbaar. nii lañ koy jullee. nii ñu xam ko. fekk sax du tisbaar moo jot. waaw bëgg ñu mën ko. bëgg ñu mën ko ndeysaan bëgg ñu mën ko. ndeysaan. waaw gis nga julli dafa am waxtu. kenn du ko julli fekk jotul ci ay sartam la bokk. waaw continuer la ndax laaj la woon boo xam ne sax raw la ñu woon ci moo tax ñu dikk ci aw xaatu julli. waaw bu doo ko masalan jotul. mel ni man may jàngalee Géejawaay. waaw te ñoo ngi julli 6 heures moins quart. waaw comme 45 su ma juumul 5 heures 45. 5 heures 45 la ñuy julli. jamono waaw bii man su ma yeewoo 5 heures 10. ndax yoon jox na ma mu julli sama suba ndax damay xalaat ni kat su ma toogee ba 6 heures moins quart ma julli ci jàkka ji soo ko jël oto pour dem Géejawaay dinaa tardé parce que bala ma àgg dinaa fekk 8 heures à topp. dëgg la waaw nag laaj boobu bari na lu muy ñëw ndax est-ce que bi ma yeewoo 6 heures 10 si bi ma yeewoo 5 heures 10 ndax man mën na maa julli sama suba daal di jël oto ñibbi wala déet. jël oto dem liggéey. waaw loolu julli du ko mën. ndax waxtu bi tàbbeegul. waaw. danga bokk ci sartu julli. duxulul waxtu. waaw waxtu bu dëgg duggul la walaay. waxtu bu duggul. ak loo mën pexe. doo ko mën a julli. waaw waaw. da nga koy julli. ci waxtoom. te loolu tam li ko tontu fi mu jógee. mooy ku mel ne Abu Hurayra te mooy la yàlla yonent bi. ayul ahmaali afdalu. waaw. mu ne asalaatu fi waxtiha. waaw ndeysaan. xam nga ginnaaw gëm yàlla. waaw. wax na ko al imaanu billah xadis dañuy bëri. mu njëkk a tontu li al imaanu billah wa rasulihi. mu ne suma mu ne asalaatu fii waxtiha. ndeysaan wallaay waaw. maanaam julli. ci waxtoom. dafay indi ngërmande yàlla ci nit. dafay yombal. nga ne man 5 heures. xam nga àdduna moo tax nit ki di wax ne waaw boo damay tardé sama liggéey. waaw surtout loolu tam muy gën a bëri sax ñu nekk bitim réew. waaye nag gis ku nekk bitim réew. léegi liggéey tubaab bi. waaw moom lay fexe. lu mu tardé. diine nag lu mu ci am jël. xam nga loolu tam moom wallaaxitu xayrun wa abqaa. wallaay ndeysaan wallaaxitu xayrun wa abqaa. wallaay ndeysaan wallaaxira moo gën te moo gën a des moom mooy. wallaay ndeysaan. kon yow da ngay fexe. ak lu mën a xew. mooy ku la mën a yilif. su julli jotee nga ne ko man kat damay julli. man damay julli. 6 heures moins quart damay julli. door a ñëw ci sa liggéey bi yow. mu mel ni jumaa bii rek. am na xam ne ñemewuñ dem jumaa ndax liggéey dafay continuer duñ ñeme sëqat waxtu jumaa dañuy siy nopp te loolu tam du nekk ngante bu. waaw imaam loolu li nekk xaw na yéeme. waaw ndax man li ma jaaxal mais bu fekkee nag fa ngay wute dépense. waaw te nga am yaakaar ni kat yow fi mu ne boo ko bàyyi woon. mën nga dem ba am problème mu dépense. waaw foofa ndax l'islam bon daal xam naa. nga dimbali ni foofu daal. waaw loolu mooy ñi nga xam ne. dañ teg seen mbir ci xel. calculer. dëgg la. dafa am yoo xam ne. yàlla moo ñu ko gàddul. mu mel ni dafa am jamono bu muy yomb. waaw jamono bu muy jafe. mooy wërsëg. waaw. alxuraan wax ci yu bëree bëri. wante li ci gën a yéeme. mooy yàlla dafa gëñ ci ne maa la gàddul sa wërsëg. ci suuratu suma fàttali suuratu Zaariyaat. fa wa rabbi samaa wa ardi innahu la xaqun mislu ma annakum tantiquun. maa la gàddul sa wërsëg. ni ma la yombalee la ngay wax. mu dem ci beneen saar. inna llaaha huwa razzaaqu zul quwwatil matiin. nga dem ci beneen laay alxuraan mu ne wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa rizquhaa. wallaahi ndeysaan bala ñetti yoon. kon léegi yow wërsëg bi nga xam ne. yàlla moo la ko gàddul. bëti si gëñ. waaw yow moom nga gën a ittewoo jaamu yàlla. wallaahi waaw. te yonent dafa sallallahu alayhi wa sallam man taraka shay'an lillahi abdalahu llaahu xayran min. bàyyi dara ngir jëmmi yàlla. yàlla jox la lu ko gën. dëgg ji wér. waaw ñu ngi may netti na ay jigéen yoo xam ne. waaw bi ñu jàngee ba di wut liggéey. yàlla dafa dogal ñoom dañoo muuru. ñu ñëw tas ak ñoo xam dañ ne yow sa muuraay bi. moo tax duñ la jël. nga am ful la bàyyi ko fa. man gis naa xale bu jigéen bu ko netti mu ne ñëw naa ci barab sàngam. xam naa sa barab bi tudd na ko. mu ne bi mu ñëw dañ ma ne sa muuraay ma ne muuraay du ma ko génn ndax def naa ko ba lislaam moo ko sant. nee na liñ ko doon bëgg a fay. bu génnoon muuraay bi mu bàyyee. yàlla daf ko jox lu ko gën. ñu muuru te ñu fay ko lu gën a bëri. waaw man la yéen di wax ne ku bàyyi dara ngir yàlla jox lu ko gën. waaw boo calculer ne yàlla. waaw moo gën liggéey àddina moo la koy wërsëg. waaw walaay.
nga julli sa suba. ah door a xëy ci fi ngay liggéey. juma. waaw ne léegi ñu bëri liggéey tubaab bi am na ñu ma ko wax ne men juma daal mooy problème parce que ñoom boo demee dañ lay dàq man ko nañ la dàq. ngeen waaw farata la walaay ndeysaan. farata la. ba bàyyi ñetti juma. lu dul ngànt. sànni nga lisaan ci sa ginnaaw walaay waaw am na ay borom xam ne waaw comme da ngay jàpp ci ban ci gattax ba am bant ak yu kan xam wax yooyu di waxi dara. yooyu di waxi dara. imam li nga wax laa nangu walaay waaw wax yi la yoo xam ni ñoo ko wax naa jàpp ci ba te lijjanti feneen waaye daal. waaw loolu du waxi dara. mu ngi mel ni kuy liggéey ci sàngara. waaw nga ne ko daganul. mu ne waaw naa si jàppale ba gis feneen déedéet da nga koy bàyyi ci saasi. dogu ci sa borom ne yàlla yaa ko tere bàyyi naa ko. day na jox ma leneen. jox ma leneen walaay leneen. si waaw rek yàlla jox la leneen. loolu moo jaar. nit nit dafay jiital yàlla. ak yonentam ci ay mbiram. waaw bu paree door a seet nan lay dem nit day jiital yàlla ak yonentam ci allah wa rasul xaq an yurduhu in kaanu muminin ndeysaan wallaay waaw kon daal imam même ki doon dugal laaj boobu bul déggee kon kenn amul droit julli te waxtu wi jotul parce que bokk na ci sart yi tax julli yu wër dugg ca waxtu wa bari nañu koy kalaame nag xataa nafoore waaw ñuy jóge ay géej yooyu di jóge fu sari waaw depuis ay at a ngi nii ñoo ngi ko daan laaj ndeysaan dëgg la waaw waaw dañuy gis ko ñoo day ñëw ba ci école bi waaw julli bi passé muy door a julli loolu loolu la rek julli bi moo gën nag suñ waxee dëgg nit dafay fexe julli ci waxtu bi lu muy dem mu door ko def wallaay waaw comme li ko wala axiratu xayrun waaw moo gën a yàgg moo gën a kiit fii jaar jàll te li nga wax wërsëg bi moom yàlla la ko gàddul sa bopp dina la ko jox tànk yaa ngi noyyi waaw bu wërsëg bu jeexee nit ki wuji boroomam bu mu jeexee nga ndeysaan waaw nit day jiital yàlla waaw ak yonentam ci ay mbiram waaw bul jiital leneen waaw boo ko defee di nga daw ci loo xam ne du yéwén du bëri te yàlla du ci dimbale du barke waaw du barke maa ngi saxaaba yi ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lépp Suhayb ak Ruumi bokk nañ ci ñu mujj gàddaay ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent jóge Màkka bàyyi Màkka ñeneen ñi saxaaba yi gëmul murtad yi ñi murtad teg fa moom mu ñëw fekk mu ngi ci tukki Suhayb ak Ruumi radiyallahu anhu mu ñëw jóge ci tukkeem ñëw Medina Màkka laajte yonent bi ñu ne ko gàddaay na ànd ak Abubakar ñoom dem nañ ñu ngi Medina Munawwar mu ne di gàddaay nañ mu ne waaw mu jël fasam mu ngi amoon alal jël fasam jël ay fittam yéefar yi dab ko ñu ngi ko daggee ci diggi àll bi ne ko mu gestu rek gis leen sooy bu foo jëm mooy Medina Munawwar laa jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu foog ne lu leen lañ koy laaj ñu ne ko an sa alal bi mu ne mu ngi foofu wàcc bàyyi naa ko Makka. laa ilaaha illa xam nañu duñ fen moom xam na saxaaba yi duñ fay. waaw duñ fen. ñu ne ko sa alal bu bëri boobu ku bëri woon alal la. Suhayb ak Ruumi. ñu ne ko alal baa ngi mu ne boo leen dem di nga lu fekk wala soxla woon alal bi bu nekkee ne alal bi la mu ngi Makka. mu ngi sama barab. su nekkee da ngeen ma bëgg a tere ma dem Madina Munawwara. balaa ngeen may jeexal xam ngeen ku mën a fitt laa. waaw balaa ngeen may jeexal dinaa jeexal ñu bëri ci yéen. ñu ne ko alal bi moo ñu itteel. dafa këdd fasam rek. alxuraan wàcc. wa mina naas man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wala raw ibaad. laa ilaaha illa yonent bi xam ne sooy mu ngi ñëw. bàyyi na alalam Màkka. yàlla ak yonentam ñoo ko gënal. ibtigaa mardatillah. wallaahi sàkku ngërëmul yàlla ngërëmul yonent bi. soo te doon lay mel. bàyyi na fa alalam yépp. yàlla seedal ko loolu. ndeysaan. alal demul fen. bu bëree bu tuutee demul fen. yàlla moo ko gën. waaw yàlla moo ko waaw ci gën ak yonentam. wallaahi ndeysaan. waaw ñi ma sa jël alal yépp. nay ci téye ko. su yàlla laajee ñu ban. duñ saraxe. waaw duñ dundale. seen fi ñu mujj ak seen alal. du ci texe. wallaahi ndeysaan texe lañ mujj. waaw moo tax ba ci jaamu yàlla yi. da ngay jiital jaamu yàlla ci alal. boo ko defee alal bi dana ommatu ñëw ci yow. waaw te du yàq dara. waaw ndeysaan du yàq nit ay ommat nit. dëgg la soo paasu mag yi nit ñi di maye. waaw ñu gis koo xam ne mosul dajale ñeenti fukki junni. ñu indil ko paasu mag may ko lépp mu dem. waaw parce que dafa gis ne. loolu moom mu ngi ci lim nekk rek. waaw mu ngi ci lim nekk ba da nga gis yàlla jox koo xam ne nit. ommat nit mu ñëw jox la loo xam ne laajoo ko ko. wallaay waaw wallaay day ndeysaan. jiital yàlla ak yonentam ci ay mbiram. waaw day jiital yàlla ak yonentam ci ay mbiram. waaw bu ko defee rek yàlla ñëw ci moom. incha allah. waaw mais maam sunu dernier laaj xam naa ndax heure bi dam nañu yokk na lu bëree bëri sax. alhamdulilah waaw
julli kañ lay dem bay wàcc nit ki nga xam ne nit ki kat moom julli wàcc na ko daal. mooy su xelam wàccee. bu fa xelam nekkatul. waaw bu fa xelam nekkatul. waaw la ko julli di wàcc wante fekk mu ngi ànd ak xelam. ak feebar bu mën a nekk ci moom. ngant lu mën a nekk ci moom dafay julli. da ngay xam ne nit ki. julli day nekk farata bu continuer ci moom. parce que su feebaree sax dañ ko war a fàttali. waxtu julli yi. bu mënee jàpp mu jàpp su ko mënul mu tiim. su ko mënul mu julli noonu. ni mu mel wallaay. waaw mu julli noonu. julli moom du wàcc nit ki fekk mu ngi noyyi ànd ak xelam. ak ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne na nga julli taxaw. wala nga toog. wala ni nga ko mënee. salli qaa'iman aw qaa'idan aw ala qadri imkaan. sallallahu alayhi wa sallam. ni nga ko jekkoo. mooy gis nit ki dem ba feebar wante xelam a ngi fi. muy junj. ndeysaan di jàng. di tari day junj rek. dëgg la walaay. ba pare sëlmal. walaay ndeysaan baax na. nga xam ne sa julli la moom dootu am rukkoo. doo am sujjóot wante mu ngi koy def. walaay waaw. julli mu ngi koy def. waaw ni mu ko mënee. waaw ndax loolu xadis moo ko may. ak feebar na. walaay. waaw wante julli moom. kenn du ko bàyyi. waaw julli kenn du ko bàyyi ak lu mën a xew. léegi nag am na ñoo xam ne. duñ la dimbale. waaw dañuy gis ne yoo xam ne dafa feebar. yu ñu mën nattali la. te ma ko xam ne dafa feebar. nga xam ne mënatul li nga fi mu tëdd la tëdd. waaw li ko waa këram defal mooy taalal ko télé bi. mu jàkkaarloo tey suba jant bi. mooy sànq nit. mooy sànq wallaay ndeysaan. wallaay nga dëgg la alquran mu koy dégg. waaw mu koy dégg wallaay ndeysaan. boo toogee ba julli jot nga ne ko julli jot na. mu góorgóorlu julli nga koy fàttali. waaw moo tax tam teel a tàmm lu baax. ki tàmbal di teel a julli. xam ne bu julliwul. waaw. am na koo xam ne bu alalam wàññeekoo lay yëg ne daloon am na lu wàññeeku. am na koo xam ne bu julliwul waxtu ca waxtu ba. day du am jàmm. du am jàmm walaay ndeysaan mu tàmm. mooy continuer. waaw bés bu demee ba nga xam ne. feebar na wala leneen xew. ndeysaan daf koy continuer. waaw da koy continuer. ndeysaan mel ki tàmmoon. di wax lu baax. waaw bés bu demee tam ba mu jóg dundam. lu baax lay wax rek. walaay ndeysaan tàmmoon li mu doon wax tam loolu lay wax. loolu lay wax walaay ndeysaan tàmm baax. julli daal du wàcc nit. fekk mu ngi ànd ak xelam. te nekk fi. dëgg la. waaw dañ ko koy fàttali nag. waaw léegi nag gis ku nekk hôpital. waaw feebar. nelaw yi mooy gën a bëri. di nelaw. wallaay ndeysaan. bu ko defee doon ko koy fàttali ni ko heure bi jot na waaw. ñu koy fàttali. waaw kon daal ku ko bàyyi yaa ko bàyyi ak sa sagu mais yàlla wàccewu la ko. déedéet. tant que yaa ngi ànd ak sa xel mi. waaw mais bu dee nit koo xam dafa dof nag moom. waaw kooku wàcc na ko. xel moom waaw mooy li ñu tuddee dof. walaay ndeysaan. waaw charte la. moom charte bu dëgër la. waaw ci jaamu yàlla yëpp. su ànd ak xelam. lañ koy togg jëf. xel bu fi nekkul duñ ko togg jëf. walaay ndeysaan duñ ko togg jëf. walaay waaw. waaw li nga wax ne imaam nangu naa ko ndax ndeysaan jumaa yi léeg-léeg nga dugg ci gis ku toog ci sees di julli. ndeysaan waaw. noonu la mën a jullee. waaw noonu la mën a jullee. ndeysaan gis ko xam ne dootul sujjóot. dootul rukkoo. waaw dina julli. waaw loolu la mais kon saraxe daal mënut a remplacer julli. déedéet. wér du mënu remplacer julli. déedéet. julli dara du ko remplacer. jaamu yàlla ni ko yàlla yonent ma sallu kama raaytumuni usalli. waaw kooku ko waxoon bi mu ak amee kattan ak yooyu. moom moo la yor moo la ne léegi boo amul kattan. jullil jullit nii walaay ndeysaan xadis bee moo njëkk. bi moo mujj. waaw jullil. waaw nga taxaw wala nga toog wala ni nga ko mënee. waaw ni nga ko mënee. waaw sax muslim na nga ko fay fekk. waaw ni nga ko mënee. waaw da nga mën a junj da ngay junj rek. wallaay nga tari julli mu jeex. waaw ni nga ko mënee def say baaxaat saalixaat. waaw ni nga ko mënee rek nga koy def. ndeysaan du wàcc nit. ndeysaan waaw du wàcc moom moo ko ki waxoon lee. alayhi salaatu wa salaam. waaw bu nga amee kattan. di rukkoo di sujjóot. bu kattan ñëwul nga def lii. mais kan moo joxe ordre ñu julli digle ki ko digle kan la. digle yàlla kan moo moo digle. waaw yàlla moo ñu farataal julli. nii da ngeen ko war a def. waaw da ngeen ko def wa aqimu salaata wa atu zakata. ndeysaan loolu ñëwoon ci alquran lu ëpp juróom-ñetti fukki yoon. macha allah wa aqimu salaata wa atu zakata. waaw nga gis maa ngi li gën a fool ci julli saa tudd na ko mooy sajda. waaw mu ne warkaw ma raakain. na ngeen rukkoo ànd ak ñiy rukkoo. waaw ca mbooloo ma ndeysaan ne texe na kiy julli texe rek moo nekk ci kanam. xalab laqal mu'minu allazina fi xalaatim xaashi'uun. wax na sax ñooñu ñuy dugg allazina yatuuna jannata fi dawsi hum fiha xaalidoon. ñu dugg aljanna fi dawsi duñ fa génn. tagg na leen. yàlla di wax li mu wax ci julli. ne li mu wax ci julli aaya yi su ma amoon jot dajale aaya yi. doo bëgg lu may di julli saa su ne waxtu bu nekk. waaw ndax li yàlla def ci julli. ci moom rek la ko def. yàlla moo digle julli. farata la. waaw farata la ci lislaam ku ko bàyyi yéefar nga.
waaw ku dul julli yéefar nga yàlla moo ne jëbii tegal ma ko ci suuf waaw ci suuf la wala la wax dëgg la ci suuf waaw boo ko fa tegul waaw du sotti waaw yow yàlla moo ñu digal ñu julli wax ko ay yoon neen sax loolu mooy diine waaw diine dëgg mooy nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah taxawal julli génne weeru koor waaw yii nii dañuy wax am na ci xadis yoo xam ne ne nañ lii moom jullit mënu koo génn asaka mën nga ko bañ a joxe dem màkk mën nga wante ñett yi mooy diine bi nga xam ne su loolu wàññi diine moom mooy diine daal waaw mënoo ko bàyyi ci la ñu mën a xàmmee daal ni kii jullit la wala du jullit julli moom mooy adresse u jullit waaw ku bàyyi julli génn nga ci lislaam yonent bi moo ko asalaata man tarakaha faqad xaraja ani islaami tamaman ku bàyyi julli génn nga ci lislaam waaw ku bàyyi lislaam yàlla moo ko digle ma salakakum fi saqar xaalu lam naku min al musallin wala naku nit muskin wa kanu naaxul maal xaayida xataa atal yaqin ndeysaan moom julli la njëkk a wax wallaay ndeysaan waaw wallaay ndeysaan dafa bëri koo xam ne day foog ne ñàkk julli moo du dara waaw wala ki xam ne day julli suba julli tisbaar julli suba ak timis julli ñaar yooyu li ñuy julli waaw suba pour wërsëg timis pour mucc xam nga loolu ndeysaan dëgg la kenn xamul lu mu doon ndeysaan wallaay ndeysaan wante julli dafay remplacer xiyaamu layl yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli suba ci mbooloo dafa mel ni da nga def xiyaamu layl guddi gi nga génnee dafa mel ni guddi gi yëpp da nga taxaw di jaamu yàlla mu ne ku julli gee ci mbooloo mel na ni genn wàllu julli guddi gi da nga ko taxaw di jaamu yàlla julli moo gën a foor ci jaamu yàlla yëpp ku koy def am nga sens koo dul def amoo sens ndeysaan dëgg ju ko fonk nga lu yàlla digle ku ko fonkul yaa mun na yaa ngi ci lu kenn xamul daal ndeysaan wallaay ndeysaan julli te bëgg ko waaw te am na ñu nii ci ngay amee connexion pour mën a dégganteeg sa borom waaw boo taxaw di julli boo bëggee wax ak yàlla jullil wallaay communique ak wax ak yàlla ndeysaan neen allahu akbar ndeysaan di tari alquran yaa ngi wax ak yàlla ndeysaan mu ngi lay déglu mu ngi séddoo yow faatatul kitaab faate bi nga jàng mu ngi koy séddoo yow yeneen alquran yi nag moom waxuma ko sax ku taxaw di julli yaa ngi ci li gën a foor jaam di ko defal boromam ndeysaan mooy julli mooy jàng alquran taxaw ndeysaan ku bëgg na yàlla wax ak yow jàngal alquran wante yow da nga bëgg nga ne man tey dama bëgg a wax ak yàlla demal nga jàpp gu mët ne allahu akbar di tari di rukkoo jigéen nag du jàng ci kaw ci suuf lay jàng waaw góor nag moom bu ko neexee guddi gi mu jàng baqara ba mu jeex mu rukkoo ndeysaan su jóot ndeysaan waaw mu ngi wax ak boromam te mu ngi def lu màgg te mu xam ne lii muy def nii waaw ay jaamu yàlla bu ñu ko jox la mu mat sëkk dañ ko séddale malaaka yi wallaay malaaka yi am na rukkoo rek lañ am am ñoo xam ne taxaw rek lañ am am ñoo xam ne sujjóot rek lañ am ñoo xam ne sàbbaal rek lañ am yow yàlla jël yëpp defal la ko ngay rukkoo waaw di sujjóot ndeysaan di sàbbaal ndeysaan xam ne sàbbaal rek ndeysaan lu màgg la ndeysaan ci li nga koy def subhanallah wallaay yaa ngi ndeysaan loo xam ne yàlla dajale la ndeysaan boo ko defee ndeysaan santa ku rukkoo ndeysaan sant nga xéewal yàlla yëpp dëgg wér wallaay ndeysaan sujjóot noonu waaw ci nga juri kër yi nga xam ne wax dañ sëgg soo rukkooyee lépp luy sax ci suuf wallaay génn ci nga jëfandikoo wala keneen boo sujjootee sant nga yàlla ci lim saxal yëpp ci wallaay ndeysaan macha allah imam macha allah imam julli heure bi jeex na ban tegal ci min yu bëree bëri bëri sax wallaay ndeysaan sa tët les 11h23 te waroon a jeexal 11h pile ndeysaan macha allah kon daal julli daal imam bu la déggee moom farata la ci jullit ab jullit farata la ci moom mu def ko ngantam nag mooy tàggoo xelam foofu rek la ko julli wàcc wallaay ndeysaan te dama ni même man bu dul woon dara sax julli am na téere yu bind nii bu ñuy dekki fajar la ñuy dekki képp kun respecté wuñ julli fajar dekki googu yow doo ci am problème boo jógee dëgg la ñu ne taxawaay bi jamonoy tisbaar la waaw dëgg ju wér kon képp ku ko fonkan respecté ko rek taxawaay bu métti boobu ñëpp yoo xam naa ñi nga gis ñu taxaw bay daanu xëm yow képp ku ko fonkan tisbaar rek loolu mën na la caa yàlla mën na la caa musal dëgg la waaw ñu ni séddale foo yi ak peese jëf yi takkusaan la dëgg la waaw timis la ni embarqué nag pour dem waaw geewee ci la ñuy jéggi pont boobu di siraat dëgg la waaw kon ku bëgg jamonoy jafe-jafe yii
te lii heure bu nekk nag heure bu kii la waaw yow xiyaamati la. waaw kon ku ci bëgg a mucc war ngay fonk julli bu baax a baax a baax ndax heure bu nekk rek am na lu muy kii fale waaw ndeysaan lu muy taxawee. wallaay ndeysaan lu muy taxawee. wallaay te julli yëpp sax. ñoom ñu ngi ñëw. ñu ngi xam nga dafa am yoo xam ne. nit ki buñ ko suulee rek dafay tàmbali. waaw mooy ñu koy laaj. te loolu ñëpp lay ñëwal. mooy ku baax ak ku baaxul. ñëpp lay ñëwal. laaj yooyu ak jiit yooyu ñëw ci biir bàmmeel. foofu njàpp daf fay taxaw. julli. koor. jàng alxuraan. ndeysaan julli moom. mënta des gannaaw. gis nga moom njàpp bi mu lëkkaloon. ci biir bàmmeel la ñuy njëkk ñëw. pour seet nit bu amee nari am jafe-jafe. ñu dimbale ko. wallaay. bu ko defee bu rëccee foofu rek. li nga wax ni moom lañ koy xaar ba keroog muy jéggi siraat. julli suba bii. gis nga julli suba. ak julli gee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na naafeq du ko mën a def ci mbooloo mukk. waaw parce que dafa jafe. dëgg la gis koo xam ne di nga ko gis ci waxtu yëpp ba mu def julli suba. doo ko gis mukk suba. du ñëw. ndax tàmm ko. ñu mën ko lay ndeysaan. te nga xam ne dana xëy. kaar bi muy liggéey jël ko. 4 heures du matin. waaw te mënta jël 6 heures mooy kaar. wante bu ñu ko jëlee. kaaru 4 heures du matin. dañ koy feesal du bëri. wante di gis mu régler portable am. waaw ne pour bu mu tardé. kaar bi ñëw jël ko mu génne ci sedd bi lu na lay sol pour sedd bu mu ko lor. wante mënul ci yàlla. 6 heures mooy kaar. laa ilaaha illallaah aliyaasu billaah yal na ci yàlla musal. maanaam comme yàlla gisaguñ ko àllaaxira taxaw. waaw wax yëpp day wax ni rek. waaw ndeysaan man imaam léeg-léeg man nit ñi bor boo leen di jox boo leen di lebal bu jëm àllaaxira nangu nañ ko jël moom. nangu nañ ko jël. waaw bor bu jëm àllaaxira comme nii rek. nangu nañ waaw ko jël. waaw. ndax foofu dañ foog ne. ndeysaan amul problème. waaw te julli nag. lu màgg la. wallaay julli lu màgg la. ndeysaan waaw lu yonent bi sonn na giiru dundam. sonn ci jàngale ko. sonn ci nag. waaw moom la mujj dénkaane. waaw ci mujj dundam. moom la mujj ndeysaan dénkaane. ndeysaan waaye ndeysaan lii ma leen di dénk. na ngeen ko fonk. imaam ñoo ngi naan heure bi jeex na tak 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 ba teg na ay minutes soo të mais nag dafa am solo nag it moo tax mu bëgg na ko na dagg ndeysaan macha allah macha allah imaam ñu ci bari jëriñu nan nag wallaay waaw xam naa kon bu ko defee rek nga tàggatoo nuyoo sant sa bokk yi doon seetaan waaw maa ngi sant. waaw alhamdulilah beneen yoon. lépp loo xam ne aw na yoon yàlla moo ñu dimbali dëgëral ñu ba mel noonu. lépp loo xam ne juum nañ ci yàlla nañu ko yàlla jéggal. amiin yaa rabbal aalamiin. mat moom amul ci doomu aadama. moo xam-xam dafa bëri wala mu néew. doomu aadama moom ku lompoñ la. ci lépp. su ko yàlla dimbalul mënul dara. moo tax ñuy wax alhamdulilah sant yàlla. di sant ñi ñu doon seetaan yëpp. tàmbali ko sama waa kër. am na sànq bi may bëgg a taayal sax ñu ngi ma déedéet demal émission bi am na solo. moo gën maa sawarloo. waaw ma ànd ak kenn ci sama waa kër mu ngi fi. maa ngi nuyu Fatou. ak waa këram. di nuyu sama doom yi nga xam ne keroog dama leen fàtte ñu ngi Italie. Zahra ak Cissé. ñoom ñaar ñu ngi Italie. ndeysaan dinañ may topp nuyu Umu Kalsum. mu ngi Banjul. nuyu Mariama mu ngi fi moom Dakar ak sama waa kër yëpp. Lalla mi nga xam ne moom mu ngi tey ma ànd ak moom. waaw ñoom ñoo doon laajoo ak sama waa kër ñu bëgg diina lañ. ak sama mbokk yi nga xam ne ñu ngi Caaroy. waaw sama kóllëre Mamadou Dabo. ak jabaram Assou Dramé ñoom ñaar dama leen fàtte mu laaj may topp heure bu ne. ak sama doom bu ñu Omar Gueye. ñoom ñëpp maa ngi leen di. ne jërëjëf. am na sa mbokk mu nekk ci avion bu la doon woo fan yëpp. waaw mu ngoog waaw jërëjëf waaw Sakho. Imam Sakho maa ngi koy nuyu naroon naa ko fàtte jërëjëf. jërëjëf mu laa xeeral. amiin Imam Sakho dama génn mu kontaan lool. ndax nit ñi de taalibe dañoo bëggante. mu kontaan lool. waaye bés dinañ fexe mu ñëw fi incha allah. incha allah waaw moom bokk nañ jàng ay majalis. ñoo bokkante majalis. nit ku baax la. waaw mu ngi cité avion maa ngi koy nuyu. moo waa këram. di ko ñaanal jàmm. di ko ñaanal ñëpp. waaw allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alayhi wa sallam. macha allah Serigne Mouhamadou Moustapha Ndaw imam ci waagu ñaay moo nekkan tey sunu invité indi leen njëriñ yu bari yi ci julli damay wax ni duñ leen ko présenté xam ngeen ko yaa baax it mënul weesu yaa baax yaa gis na ñoo wax ci moom it te jëfam mi ngi koy wane ni muy ñëwee ak ni muy joxe xam-xam bi kon ñu ciy delluwaat naa nii la mel ndeysaan yàgg ngeen ko dégg daal imaam ñoo ngi lay jaajëfal yaa ngi dégg nin toog ba léegi message yëpp mi ngi wàcc ndeysaan ñu ci bari di sant di gërëm di ñaan waaw
yaa ngi ci toolu lislaam di ci bay waaw rawatina nag lu leer ni nga koy joxee nga xam ne dafay leer gëlëmaloo kenn ñu bari dañuy gëlëmal léeg-léeg nit ñi dikk di léeg-léeg jigéen ñoo lay wax loolu nee na léeg-léeg doo xam fooy taxaw parce que nga gis ñoo xam ne leen lay wax daal mooy kit waaw mais macha allah imam lu leer lay wax lu am solo imam bu ko defee ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ñaanal suñu borom mu dal laa taxawu di la jox nag ajjuma bii di ñëw bu soobee yàlla tey indil nga ñu ci julli lu bëree bëri mais nga waajal noot saraxe njariñ li mu am li muy def ci jullit kon yow mi nga xam ne yaa ngi nuy topp di topp Jama TV ajjuma bii di ñëw bu yàlla may fekk ak tal ñoo ngi leen ci ak imam Moustapha Ndaw ba ci saaxo moomu bu jàppandee mu ñëw ci wàllu sarax waaw ndax sarax farata la wala déet yan njariñ la am ndax est-ce que am na lu muy fangal nit ki wala déet ndeysaan bu ko defee mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat di leen santaat di leen gërëmaat di nuyoot di ziyaara borom kër gi muy Seydi Wuri Ba moom it comme nan ko daan waxee rek ci woyofam ci tooñam ndeysaan ci baaxam saa su ne ma ni bul leen wuyu mooy deesee doo ko xam amul benn nit bu musu ñëw fi xam ni kii mooy deesee déedéet ngir lan ngir modeste du modeste la tubaab di wax jàng moom modeste na waaye ndeysaan ngir modeste ndeysaan mënoo ko xam baax na lool ndeysaan kon Seydi Wuri Ba ñoo ngi lay ñaanal di ñaan télé bi yal na ko yàlla yëkkati ba àddina bi ñëpp di ko seetaan di nuyu nag Seyda soxna Lalla Camara moom nga xam ni moo jëkk a dugal laajam doon laaj ci wàllu juma ca xutba gi ca waagu ñaay Seyda Lalla Camara ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di nuyu mbokk jullit yi ñëpp it nag it di dem ba Mamel di nuyu ku mel ni soxna Lika Njaay moom it ñu ngi ànd ak ñun di yaayu Aana Diouf Seyda Lika ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara bu nu fa génnee di dem bu fa mel ni Thiaroye-sur-Mer di nuyu yaay Adja Mari Seck moom it ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara jigéen la ju baax ju am diine yoo xam ni alxuraan rek moom it la bëgg ndeysaan waaw di nuyu nag kenn muy Assane Jaxate dëkk monument ñoo ngi koy nuyu ñoo ngi koy ziyaara di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér ku baax la toujours ku imaam na ko daan waxee ku am diine la ku bëgg diine la toujours booy wax dañuy njabootam moom li mu bëgg ñu jàng alxuraan ba fii ba bang nee na amul mag laa amul jànq laa amul grand la neen daal dañuy jàng alxuraan abadan abidin ndeysaan waaw di ku baax ku woyof ndeysaan Seydina Assane ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara bu ko defee mbokk yi ñoo ngi yem foofu di leen jox dig daje ajjuma bii di ñëw insha allah bu nu sunu borom subhanahu wa taala mais dund ak fekkee ci saraxe lan moo ca nekk ak lan la ñuy saraxe ak kan lan war a sarax in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah